naaj bi de mooy problème bi. naaj bi lay daw laa ko fee. jërë ngeen jëf mbaa defu leen dara. Only God knows what I'm looking like, but this is very good. It's gonna make your face very nice and tight. Why people questioning me as if I'm doing something that is crazy? It's just face massage. That's why my face look like this. Because I massage it. And I keep telling you guys this, which a lot of you don't do anyway. So today I'm gonna discuss about when you are sad and why you should think positive and keep going. I am somebody that when I'm going through stuff that I don't like or stuff happening, in life, I don't stay sad or stay in fear. No matter how the situation might be dangerous or something like this, I keep enforcing positive and keep forcing the belief that everything is gonna be fine. And that's one of the things that always negative. Who, you? I'm not negative. If I am an activist for my society to wake up, especially to end childhood trauma and women suffering and stuff in the society, doesn't mean that I'm negative. Anyway, people like you who like to traumatize people always call me negative. Anyway guys, bul faale ko su ngeen bëggee ma xolom ngeen bind ma amin ngeen tàppate. So lu may waxtaanee tey mooy maanaam su affaire bi demutee ni nga bugg, maanaam su affaire bi neexut, su àdduna neexut di def li nga bugg. Su ma nee àdduna ay miin nit ñi ba tey ñooy àdduna rek, nit ñi, yàlla, yow, yëpp si àdduna la bokk, su affaire bi neexut di demee ni nga ko buggee, nu ngay def. Well, nu ma dee def man laa leen bugg a jàngal ku ko bugg a jàng. So nu may def man mooy su àdduna nekk du demee nu ma bugg, nu may def mooy may xalaat situation bi, xalaat ndax mën naa si dara. Xam nga situation bu xew rek boo xam ne neexut la, ñetti mbir mooy am. Benn boo xam ne mënoo si dara, maanaam bu yàlla reyee nit, yàlla tere, walla yàlla def dara, asamaan si tàng walla sedd, xam nga mënoo si dara daal, yàlla is in control, walla situation bi loo xam ne la mënoo si dara. Walla nit sax mën na laa teg loo xam ne mënoo si dara, soo situation bi nga xool ndax mën nga si dara or not. Su fekkee ne situation bi mënoo si dara ba tey mën nga si dara,
li nga man mooy nga wecci ni nga koy handle su fekkee ne yow nga koy handle ak naqat ak mer ak defante wala ak toroxal sa bopp di màndi di dorogu wala di tëdd ko wata tëdd def loo wata def because nga amee naqat wala choose beneen lifestyle bu bon wala choose xarit yu bon because nga amee naqat bu dee noonu nga koy fajee ba tey nga war a wecc nga fajee ko ci positive clever mind si fànn goo xam ne mooy ne no matter what doo yàq sa bopp no matter what lii du la tax a def yenn yi ba pare nga fajee ko si fànn goo xam ne doo ko réccu torop wala du la indil yeneen conséquences yu hëpp beneen bi nga xam ne mooy situation boo xam ne mën nga si dara mooy situation boo xam ne yow yaa ngi fa te mën ngaa génn wala yaa ngi dugalante nit ki te mën ngaa ba dugalante nit ki wala yaa ngi def dara loolu te mën nga koo ba mooy boobu ñëw leen di tàppate vidéo yi allo léegi yéen a ma baax ak nit ñi nga xam ne saa wu ma ñëwee ñu ñëw di ma xas ak a négatif ak a indi problème ba pare ne man maay nangam léegi nit ñoo nekk di comment di wax yéen ñi nga xam ne yéen a dee jëriñu suma wax yi du ngeen ma dee commental du ngeen ma dee waxal du ngeen ma dee seddugal leen ñu bari du ngeen may faale du ngeen may support lu may jaay sax du ngeen ko jënd ngeen di nekk may ñëw di wax ba suma bopp bi métti di wax li leen jëriñ ay xat ngeen di ma sàggane yéen ñu bari yéen ñi jëriñoo suma wax ji ngeen ba maa xay yi nga xam ne ñoom fañ xam chronique dépression tax suur àdduna bu yàgg waaye ñu ngi dund te lépp lu baax lu may wax duñ ko def ngeen ba maag ñoom ñuy bind di comment di ma xas all the time noonu ngeen may def waaye ngeen a sant yàlla rek man ma dëgër bopp ci li may def mooy ma dëgër bopp ci suma askan bi pour ñu xeexu tam soxal ma tama loof liggéey bu ci suma deret ji la ne waaye ni ko noonu banaa ko wala may saaga ndey wala ma daw génn internet wala nangam léegi suma këpp bi laay sol si nag now I'm gonna put my wig on, okay? Everyone shall please behave themselves and I'm gonna put my wig on and I'm gonna continue my topic. So, yeah. Su fekkee situation bi I sell the wigs by the way. If you want any just let me know. Këpp yi maa leen di jaay boo si bugg rek wax ma këpp bi right now ngi mel ni indo bu confused but ma ko war a koo moo tax ma ko gëj a sol bi waaye ba tey maa leen di jaay hello moo yow làmmiñu xaj bi ngay yónnee noonu mel ni xaj bu dof nag làmmiñ wu génn woo du mooy borom fa dof wala dara wala I don't know làmmiñ wi nit ñi génnee noonu xam na nit ñi koy def sax génnee seen làmmiñ wi you know du loolu mooy borom fa dof làmmiñ wi ñu génnee ci pegg bi nii muy lag-lagi du loolu mooy borom fa dof walla waa néew leen di tàppatee vidéo bi de ok focus ci li ma doon wax tey wax ju am farata laa ñëwal ko tàppatee wut ma wax sama farata te yóbbu vidéo bi def ko YouTube keneen mën na see jàngee insha allahu yàlla defal ma tiyaaba su dee ki ciy jàngee tàppatee wut sax suma noon yi jàng suma vidéo yi te duñ tàppate te lu baax lu ma yëngi ne suma noon yi lu baax lu ma def ñu def ko surtout lii def xam nga man ay natural beauty rek laa xam maanaam lekkal lii naanal lii defal lii barki Rasulullah suma noon yi fa ñuy toppandoor yi ma leen di wax ba pare te duñ may tàppatee ñii nit a ñàkk jom te soxot te ñeme xàq nag nit ko xam ne foo toll di ko jëw di ko tuutil te doo ko dimbale ba pare di jëriñu ci moom yow xàq goo foo jëm ak moom anyway yàlla defal ma ko tiyaabo ngay jël suma xàq ma continuer suma liggéey so yi nga xam ne mooy xew si àddina si nit yi nga xam ne moo lay dal ñetti façon lay nekk ni ma ko gisee benn bi mën naa nekk yoo xam ne yow yaa koy def sa bopp te lu si bëri fay fekk ne nga xam ne naqar ba tax ngay xalaat sa bopp noonu ah kon dee nga dof xamoo naqar di topp noonu nit ñi am naqar àdduna si bitim réew sax nit ñi def li ñu war a def fa ñame naqar surtout nit ñi dorogoo ka màndee ka sàcc ka ku ne ñu tëdd ka def stupid stuff fañ xamee naqar bitim réew fii sax buy borom xeet bu manti do buy tubaab la buy ku manti do original nit ñi commencé def lu bon ci àddina si di naanaka def yuñ war a def aka tux yuñ war a tux aka ku ne ñu tëddoo rey nit def yu bon daal
original nit ñi ko tàmbali ba tax nit ñi jàng ko nit ñooy leer na ma ne fañ xamee naqar nit ku wét duy def loolu. wax naa leen de leen di naan li limon limon jinjar ak kakumba waaye suma limon bi fa jeex apple cider vinegar laa fa def organique apple cider vinegar bu ma suma doom baay mayoon boobu laa fa def bot soo su la neexee nga def fa limon limon gi fa jeex moo tax def ma ko limon waxtu wi doo lekkati fi ne nii pare naa lekk bu yàgg bu ngoonee ay juróom-ñaari waxtu jot waroo tooxa lekk lii rek nga war a nekk di naan bu jeexee nga continuer di naan ndox ba tëddi jot nga tëddi soo xëyee defaraat lii naan su jeexee nga continuer di naan ndox ok but that's another video su ngeen bëggee ma def video about wér-gu-yaram ak wàññi yaram ngeen waxal ma waaw thank you so much jërë ngeen jëf yéen ñi tàppate jërë ngeen jëf ki seddoon ak ki maye rose noonu so ni ma ko gisee mooy xaduna ñett moo lay mën a dal yi lay dal si xaduna te neexul la yi nga xam ne moo la dal si xaduna te neexul la ba tax ngay stress yow xat boo manti xam ak foo manti ne ak noo manti do amin koo manti do ko ne ñetti façon la benn bi mooy nekk loo xam ne yaa ko teg sa bopp beneen bi mooy nekk yoo xam ne nit ñi ñoo la ko teg wala yàlla wala nit ñi but nit ñi including sa doom yi sa mbokk yi you know wala anybody i dafañ la ko teg def la ko wala ñu ngi def lu la neexul loolu naqadi la maanaam sa doom suy dund leen lu la neexul du ne yow la ko teg boppam la koy teg bot nga koy yërëm mer because bëggoo mu dund loolu ba tax yow nga xenu naqat bi bot su fekkee nga xenu naqadi bi ko askan bi luñ lay xasee bul faale askan bi dañ mën a xas jigéen fañ yeb jigéen ak gune xamul looy def ba duñ la xas ok jigéen ñuñ du xas yenn xas yi ci seen kanam mooy jigéen ñuy toog ñu di leen toroxal te ñu ngi leen di def lu raw xas surtout jigéen ñi ne ci sëy bu bon mbala jigéen ñi nga xam ne xamuñ seen raay ñu ngi toog di jooy di dee ak naqar judd ba màggat duñ xam bànneex ñu di leen def injustice di leen toroxal ñuy jooy jigéen ñooñu leen du xas yenn xas yi ci seen kanam te du tere jigéen ñooñu bu leen neexee ñu saaga leen ndey surtout buñ jotee ak seen doom yi so xam leen ne askan bi fañ yàpp jigéen ak gune so yow bul wax ne suma doom yi suñu baaxul fañ may xas nangam loolu tax nga stress loolu bu mu la tax a stress mën ngaa stress ngir ne ngaa yërëm doom ji ngaa bëgg mu am lay bu baax you know bëggoo xa dee ba ko fi muy sonn wala nga màggat di ko seetaan muy sonn waaye nag bul amin mën ngaa xam stress ngir loolu waaye bul xam stress ngir ne nit ñi fañ may xas ngir suma doom ji baaxul bu leen faale askan bi xas bi ñu leen di xas do you understand askan bi jigéen ñi ñoo war a fippu su boo ñu xas ñu sax ñu fippu di def lu jaadu rek fippu di def lu baax si ñun rek suñ sonnee danañ sonn xaste bi loolu rek mooy garab gi bot feeg ñu ngi daw xaste bi rek duñ mës a xam jàmm ba dina tukki xam nañ ko moo tax ñu di ñu xas boo sëyee ba tas ñu di la xas buñ xamee ne sëy bi baaxutoon sax ba tey ñu di la xas ne la ngaa waroon a muñ ku mës a dégg loolu ngaa waroon a muñ métit biñ lay teg ku ne xam na ne ñu ngi lay sonnal but that's fine yow muñal mais ni kuy wax ak gune gu xam juróomi at waa tàppate leen vidéo bi rek so baag si situation bi bu melee nu la neexul comme taay lu may dund nii situation bu may dund nii taay yi nga xam ne neexul ma you know suma téléphone bi na néew di caaj mën naa xam dafa fay fale si tabax bi xaaral ma seet ko for exemple situation bu may dund nii te neexul ma bi ko suma dëkkandoor yi tubaab yi you know xam ngeen lu xew yéen ñu bëri xam ngeen ko situation bi su ma neexul man nu may def mooy may seet situation bu ma neexul nii ban façon situation la ndax mën naa si dara xam nga situation bu la neexut foo bëri façon xaaral ma dugal ci come on ok yeah it's fine now situation bu la neexut foo bëri façon ndax situation bu la neexut kon ma la ko waxee mën naa nekk boo xam ne yow yaa ko teg sa bopp maanaam su fekkee yow yaay naan di tux di def lu bon di sàcc tëdd ko wata tëdd def yow warta def daal you know just yaay sàggane sa bopp yaay def loo warta def you know ak beneen bi nga xam ne yàlla moo la ko teg comme ni ma ko waxee rek maanaam nit a gaañu wala nga yàqule dara loo xam ne ndogali yàlla la wala something like this you know ak beneen bi nga xam ne yàlla moo la koy bindee again écoute bi sa bind bi yàlla nu mu ko bindee neexul la wala dara daal you know loo xam ne mbiri yàlla la daal you know waxuma askan bi natt yu ñu lay teg di la toroxal ñëw seen bopp di la def seen jikko yow pare soo waxee ñu ne yàlla maanaam takk la ba pare duñ nekk ku baax si yow su sëy bi tasee ñu ne yàlla mbala ñu maye la yaa ngi nekk xale te fekk askan bi ñoo miin sàgganee xale ak jigéen soo waxee ñu ne yàlla wala you know nangam waxuma loo but su la neexee nga tuddee ko yàlla that's fine
that's another story. That's just nit moo la ko def, you know, but des na si yow nga tuddee ko yàlla, that's fine. Ko yàlla xam nga duy wax. So thank you so much guys. Waa tapote leen rek. So situation yi su xewee boo xam ne neexul la, man nu ma ko dee handle mooy ñetti situation moo dee xam si àdduna bu la neexul kan nu ma ko waxee, nu ma ko gisee man. Bu nga xam ne yow yaa koy def wala yàlla def ko wala bu nit ñi di def, mooy ñetti yooyu noonu. Ñetti yooyu noonu. Léegi yow ngay xool boobu noonu ban la si ndax bu yàlla def la wala bu nit ñi di def la wala bu nit ñi def ba pare la wala yow loo def ba pare la wala looy def la tey. Ok nga xalaat. Léegi su fekkee nag ngaa dund métit bu nga nekkee xale, maanaam ay dóor xale yu bon yi nga xam ne duma sonn di ko wax mooy suñu ennemi ñu nit ku ñuul ak yeneen ak yeneen, surtout bu si làmbatu bokkee mbala ñàkk a jàng ak yeneen ak yeneen. Te yooyu yëpp daf dee dimbale xale mu am confident. su xale bi xamul yooyu noonu, su xamee the opposite which is mu xam jàng, xam màgg te dóoruñ ko yenn dóor yu bon yi, xas ko yenn xas yu bon yi, xam màgg te kenn te dóoru ko. Xale bi surtout su juddoo ci fay waxee dañ koy jàngal gëm boppam ak famille buy def seen bopp nit. Xale boobu maynam bi ak xelam mi fay wuutee xale bu nga xam ne dafa dund ñetti yooyu yëpp mooy ñàkk a jàng, dóor yu bon te dóor comme sama maase luñ dund. Parce que man maa sëy nu ma nekkee xale, sëy bu nga nekkee xale ba tey mooy nit tëddoo na la te warul laa tëddoo rek ba tey abuse la. Doo seen mata borom fa la takk ono borom fa tëdd gune gi te war ta tëdd gune gi te gune gi bugg ko te gune gi màggagut plus buggut borom naqat beeg trauma bi ak pain bi yëpp benn la. So léegi su fekkee ne xale bi fa dund yenn naqat yi muy naqati dóor boobu xëpp wala any naqat bu xale dund ak xaaral ma ignore këpp bi rek. Léegi xale bi doo seen mata góor la wala jigéen. Ok léegi xale bi fay nekk di yërëm boppam, gaaw a mer, jaaxle si ëllëg torop. Suma këpp bi because fii moo gën a gudd fii because dama ko dogoon. It's fine, danaa ko lijjanti beneen yoon. Anyway këpp bi maa leen di jaay ko bugg rek original hair la woon, ni ma ko dogee du noonu ba don't worry about it. Ba pare bii ma ko gëj a sax xàmmee ngeen ko. Ok xaaral ma focus. Waa tapote leen rek su ma leen gisee ngeen di tapote dimbale vidéo bi dana gën a tax ma focus tamit. Waaye su ma leen gisee ngeen di seetaan mel ni vidéo bi borom fa ko taxal di saaga ndey wala def luy rey askan bi. Xoolal fi mu ne nii ñetti nit rek a ko séddoo ma fi toogee tey ñetti nit képp ñu ko séddoo. Xoolal ñaata nit ñoo may seetaan téeméer ak ñaar fukk. Xam nga tax vidéo bi mu ngi ne nii bi ko néew leen di tapote di séddoo dimbale vidéo bi TikTok déggul xolof su ko defee mu xam ne ñii vidéo bi baax na gis na nit ñi di ko dimbale parce que moom si loolu lay seet booy làkk beneen làkk du xam ni ngay wax. Ok jéegeen jëf yéen ñi tapote yëpp. Léegi su fekkee ne naqar yooyu am dund nga yenn yi nga nekkee xale muy góor wala jigéen surtout dóor yu bon yi ak yeneen ak yeneen kon nu ma koy waxee rek fay tax ngay gaaw a mer di yërëm sa bopp di xaddi ak di xam fiya mooy tiitaange ak ragal parce que sa yaram bi naqar wu dund bu nekkee xale mooy tax su dara xewee lu ndaw rek mu tiit ne wuy tey ñu xamati naqar tey ñu deexati wuy fuñ jëm. Sa nervous system bi du ma sa relax sax mu nokki te loolu baaxut. Sa nervous system bi su nekkee on autopilot all the time mu ngi tiit nekk on flying mode loolu fa lay indil problème damage sa système bi indil la yeneen health consequences baaxut. Nervous system xamu nuñ koy waxee si français wala ku déggut àngale xamul lu ma wax noonu xamu nuñ koy xamee but it's like système bu xamee sa yaram wi boo xam ne fa su kaamee dal fa baax si yow nga dal su tiitee su fekkee ngay pretend mais ni dara xew sa wax si biir yaa ngi tiit baaxut mooy li dee tiit noonu ak a kaam noonu. Léegi su fekkee ngaa dund yenn naqat yi bu nga defee gudeet ñu métital la comme askan bi dañuy def di la duur di la tocc di la xas di la kete sa nopp yi ba pare nag saaga la sax duur la làmbatu la sax boole si bu jigéen sax ñu xarafal ko boole si lu ne ñu def xam nga askan bi ni ñuy def rek. Léegi yow loolu sa yaram bi mooy mille different métit yooyu ba tax sa yaram bi mooy nekk di oytu métit parce que nit ki sa yaram bi nu mel surtout boo juddoo xees sa yuur gi nu mu bindoo mooy moom fay jàng lu baax si yow ak lu baaxul si yow moo tax bu gisee safara nga laal ko nga lakk mu xàmmee ne safara fa ñuy lakk nañ ko oytu. su gisee minti wala dara lu neex mu xam ne lii fa baax fa neex fa neex si ñun su baaxul sax fay xam ne lii lu neex la lii lu métti la. Do you understand what I'm explaining?
thank you so much waa ngeen di tapoter vidéo bi yónnee ko joxe ay xol ci comment yi def vidéo bu baax bind ko si anglais wolof français lu ne vidéo bi baax na nangam comme ni ngeen ko defee bu nit ñi saaga ndey wala bu nit ñi wax waxi laalante yu bon naan nii ngay màccee góor nii ngay def jigéen ngeen di bind loolu di ko comment noonu te du ngeen rus du ngeen tiit ay magi jëmm guney askan bi di leen gis war a ñëw samp live di def lu raw loolu fuuf taati neen la fàtt ci live ni ñaa ngi ko def TikTok léegi du taati neen ni xatañ waaye fa xam ne nuñ koy defee noo xam ne comme taati neen yeneen yu bon la nit ñi def si internet bi jaay seen bopp su du TikTok sax te loolu ngeen di promote nag gune mag mu taxaw di wax yu bon yooyu noonu pour gune yi ko dàq borom fuuf sax gën koo da gune jóg dugg ci loolu di ko defee geneen fànn goo yëg ak goo yëgul ñëw ci internet bi di wax yëfi def yëfi inappropriate ngeen di ko tàppate di ko dimbali vidéo di dem ay junni du ngeen tiit du ngeen rus di def xol yi xonq yi nii vidéo bay dem te borom xolof lay làkk waaye ci xol yeeg séddoo beeg live bi la TikTok di xool ba tax muy dimbale vidéo waaye su nit di wax leneen loo xam ne loolu nga soo ko dundul yow sa mbokk yaa ngi koy dund lu xam solo lu ñu war a xeex ngay di ko seetaan vidéo ba mel ni ngaana gu feebar fàtte ngeen feebar yi ngaana bi xewoon bu yàgg noonu nga xam ne fay dagg loxo yi nit ñi ba loxo yi def ay këmmiti loxo nii këmmit loxo yooyu bu ko borom xamee te feebaru nu këmmit yi mënee duggee ci TikTok bi nii këmmit yi war naa mën a def nii moo tax may wax ngaana gu feebar ok thank you so much jërë ngeen jëf soo léegi néew ma si mutiree sax tey bot soo baax si li ma doon wax nit ñi ne ma taxawàllu ne askan fa tàng xol yee boot yàlla baax na duñ give up so su nit ki neexee si loo xam ne neexu ko su nit ki happy wut ok kon moo ko waxee ñetti façon mën naa xam yow happy ñàkk happy bi yàlla moo ko def wala yaa ko def wala nit ñi ñoo ko def ok ba pare mën naa xam loo xam ne la lu passé la wala luy xew léegi la ok des na si ban la léegi su fekkee nga dund métit bi nga nekkee xale sa xel mi duy relax si àdduna properly fay nekk di xalaat ëllëg torop ak a xalaat léegi yàlla bu beneen métit ñëw ak a xalaat ëllëg moo tax nit ñi di naqadi deret di gaaw a mer di wuti sëriñ ak tiit yàkkamti àdduna but di same time ñu ngi xaddi ba pare di ragal nit ñi sëriñ yi tam dañuy yokk ba tax ñun ñu ragalante that's another story sëriñ yi li ñuy jëlee ñun luñ dund di ci def xaalis bu bari maanaam ñun luñ dund ba tax ñuy ragal di tiit di ragal nit because nit ñi métit bi ñu def buñ nekkee xale moom la sëriñ yi di ëlbati nag di ci make ay millions sëriñ yi Afrique tout di la wax ne la nit ñi fañ lay liggéey fañ lay dofloo fañ lay lii fañ lay laa nga su ko defee ngay dem si ñoom 24 hours di leen jox xaalis ñuy takk ay jabar di jënd ay oto toog di la seetaan tàppate leen rek thank you so much that's another story loolu amin loolu beneen topic la beneen vidéo beneen wax ok géej naa see wax bu su ngeen bëggee ma wax si ngeen waxal ma léegi xaaral ma focus si li ma doon wax rek su fekkee ne ñett yi dal nañ la amin su fekkee ne ñett yi nii moom nu ma ko gisee ñett yi mooy tax nga stress seetlu ko danga gis ne li may wax la léegi su fekkee ngaa dund bu nga nekkee xale métit soo màggee métit boobu noonu booy màgg sax loolu ngay màggale maanaam ay tiit moo tax ñu nit ku ñuul yu bari ñuy bugg a xam xalal waaye fañ koy bugg a xam te duñu xam nuñ koy xamee ba pare ñuy yàkkamti di def lu dangerous lu bon suñ koy xam si lu bon baax na suñuy dee sax baax na xam nga tax du ne fa ñàkk moo tax de it's because dëgg la xamuñ suñ valeur te ñaat dundu métit fay waral loolu but also because ñu ngi operate in fear di xalaat suñu xamul xaalis danañ torox suñu xamul xaalis kenn duñu respect suñu xamul xaalis danañ torox xaaral ñu gaaw xam te xamuñ ne xaalis taxut a ñàkk a torox xaalis taxut a xam jàmm de taxut a xam doom yu baax de taxut a ñàkk a torox de borom xaalis yu bari nga gis nii fañ torox luy torox taane ñu ngi def yu bon si ron yoo xam ne ba ko xamoon xaru amin ba ko xamoon doo leen nuyu tàppote leen thank you so much te seen doom yi yow mi xamul dara sax sa doom yi gën a yaru sa seen doom yi gën a baax seen doom yaa ngi def yoo xam ne borom xaalis yu bari te seen xaalis bi surtout buñ ko xamee ci fànn gu bon gu ànd ak xàq yu bari man de bëggoo ko seen xaalis boobu léegi waaye xaalis bi su gisee nga di ko bëgg a xam by force ba mu jaral la dee it's because yow ngay foog ne xaalis bi su ko xamee doo torox ba tey yaa ngi operate in fear ba pare nag métit bi nga dund noonu ak xaste yeeg tuutil bi ñu lay def fay tax ba doo xam sa valeur yow doo xam yow li nga parce que fañ lay def mel ni duwoo dara yow mbaam mi la dox bi léegi yow ngay foog ne duwoo dara léegi yow moo tax ngay foog ne soo développé business wala def dara doo xam loolu du gaaw daal doo xam bi ko yow duwoo dara kenn du ko jënd wala du dox
soo nga gaaw dugg ci lu bon pour nga xam booy dee sax yu doon kee jos xaaral ma def lii léegi nii. thank you so much jërëgeen jëf because ngay xalaat ne su ma defee la lee du dox te dëgg la sooy def dara lu baax di wut xaalis fànn gu baax fay yàgg balaa dox yu ci bëri sax ngay try different thing su dee business la wala dara yéen ñi danga try dara du dox nga try leneen du dox nga try leneen du dox wala nga try dara ne ci ay xat balaa moo dox. gis nga Amérique seen movie producer bu gën a famous boobu tudd Tyra Perry foog naa noonu tudd mënumaa turam bu baax kooku Amérique ñu bari xam nañ ko kooku fa def comédie ak show yi muy def noonu juróom-ñetti at kenn faalewu ko juróom-ñetti at comme man léegi juróom-ñetti at maa ngi ci internet bi kenn faalewu ma te duma xàddi juróom-ñetti at mu ngi def ay sowam yi kenn faalewu ko kenn xamu ko su defee sow mu ne ñenn nit ñooy ñëw kenn du ko faale mu ne ci rek waaye xool ko léegi fi mu ne nii Tyra Perry yéen ñu bari xam ngeen Tyra Perry ki def da Diary of a Mad Black Woman ki def film boobu seetaan leen ko film bu neex la te funny te motivative Diary of a Mad Black Woman seetaan leen film boobu waa jërë ngeen jox tàppate leen vidéo bi te seddoo ko thank you so much. léegi su fekkee ne yow gëmoo sa bopp nag ngaa dund métit moom dund na métit ak baayam daf dee wax yu mu dund ak góor gi ko yar noonu daf koy wax di xeete comme Mercy Obrey li mit ñoom tam dund nañ ay sexual abuse nit tëddoo leen biiral leen te ñu ngi dox xale dañ ko dee wax di xeete waaye métit boo ko dundee tamit fa lay defloo yenn yi waaye sooy déglu borom xam-xam yi di jàng si ñoom ak a roy si nit ñu baax ñi lu mu lay defloo du la man bu baax compété nga xam ne mu ngi dund métit bi te du déglu nit ñu baax ñi du déglu borom xam-xam yi du roy si ñu baax ñi kooku mooy gën a xal ko néew leen di tàppate vidéo bi de surtout góor ñi may seetaan nag man te gi nga góor ñi may seetaan ñu si bëri fañ ma bugg a takk am telling you di surtout góori sénégalais fuñ toll ñu ngi may bind si ron nag ak a taraay di wut suma whatsapp number di bind di wax te gi nga su ma nee si kaw di def vidéo góor ñi fa ñu ne yereng mel ni newuñ di dund barki Rasulullah man may jaaxle sax te su ma paree nag góor ñu may topp si ron di bind di waj yi ne fa ñoo bëgg a takk xaa nga bëgguma takk di ma loof si ron yow sa loof bi si ron la maanaam nga ko rusa wane ci kaw wala jos bëggoo ma wala lan like ba pare bala maa dee nga naan sa wax ji fa baax sa vidéo yi fa baax jéggal leen ma léttkat laa moo tax suma kawar gi si meloon ni ma neex duma mën a focus maa min létt ak defar kawar xaaral ma bàyyi ko rek waa tàppate leen jërëgéen jë don't worry about góor ñi tàppate onoot yéen tàppate leen rek te nga góori Afrique nag képp kuy wax mbiri façon yi may wax nii ñoom nga ko war a wax ndax ñoom ñu bari ñoo dund dóor ak tocco ak nangam ba tax ñuy def njaaloo bi ñuy def ak naqadi deret beeg lépp lu may xeex lu góori Afrique di def yëpp ñoom ci seen bopp dund gu bon giñ dund gi may xeex moo tax ñu di ko def ay suwee suma kawar gi war naa koo bàyyi focus këpp bi ma koo gëjee sol moo tax dégg nga ko xaw ma kii ba may saaga xaw ma sa nangamtaan bi xaw ma lan xubbi sa nangamtaan lay mën a may wax de sorry guys ma bolok ko waaye mooy xubbi sa nangamtaan loolu fay tax ma xubbi sama nangamtaan fii ok tàppate leen guys gis nga góori askan bi niñ dundee métti te confess dof ñoom ñu bëri just xoolal seen comment yi te ñoom ñu bëri du ñu ñemee comment yéen nii nag fa ñu xam ne ma leen di bolok maanaam bu doon nit koo xam ne laa ko comment du ma la bolok du ma la wax dara konoon la ñuy gën a comment lu bon ok xaaral ma focus ay suwee danaa bàyyi kawar gi ma focus guys so tàppate leen thank you I'm telling you telling me what waa tàppate leen dafa saaga waa fa saaga kay ñoom fa ñuy saaga laa ku ne la ñuy saaga buñ jotee yow saaga la ndey te fekk sa ndey xamul sa internet ñu wuti sa ndey bu dundee bu dee ñu wuti ko ba gis ko saaga ko te xamul sa internet ñu dugg si xawraam yi di ko nangam di ko daggate fañ confis dof te dundu métit xamee naqat te réew te xamadi te naqat bi dóor beeg tocc beeg métit bi ñu leen def ba nekk bi ñu nekkee xale moom la ñuy génnee ci kaw askan bi nii moo tax métit baaxul nga def ko xale fu koy génnee ci boppam wala ci nit ñi wala muy def ñaari yëpp tàppate leen guys néew leen di tàppate xam naa vidéo ma koy ñëw dagg du yàgg ya because baaxul si page bi néew leen di ko tàppate néew leen di ko séddoo but may gaaw tënk wax ji rek because lu may dund lu si bëri loo xam ne lu ñu war a jàngee la rek ma koy wax si suma xalaat ak ku koy dund ëllëg nooy def you know so guys parce que yéen ñu bëri xam ngeen ne suma dëkkandoo bi taay mu may dofloo tubaab ma dëkkal nii maa ngi bëgg a toxu di lijjanti so it's not the best time but ñu use ko ñu jàng suñu xam-xam rek ñu ma use ko wax yu ma xam rek so guys
danaa ignore comment yi ndax yenn comment yi duy lifin duy génn moo tax. You always said the truth. Thank you so much. Yónnee leen ay xol te yónnee ay tapote te dimbale vidéo bi. Gi ngeen góor ñu sibbutu ñi nga xam ne ñu ngi yónnee ay reexaka oh my god sama baat bi aka yónnee yu ñàkk fayda wala toog seen xol bi xañ-xañi surtout góor ñi ma nopp te nëbbuma leen mbala ñu may bind te xëyuwuma leen man mënu maa xëyu ñu may bind yépp léegi su ngeen nee di ma ponisuloo di ma mere because of that ngeen di ñëw di ma xool mel ni ngaanagu sibbutu te yéen a ngi dégg suma kàddu gi may wax ngeen di jëriñu suma kàddu gi di ko déglu suma xàq fa leen di dal te loolu du tax ma nob leen su ko yàlla bëggoon a def sax fa koy bañ. Thank you so much jërë ngeen jëf because su waa yelloohu leen ma xam nga ngeen a mën a defante te dundu métit te sibbutu ba nga xam ne te man ma di leen faj di seen coach free coach nag baraw thérapie bu ngeen manti dem thérapie yi xamuñ leen ni ma leen xamee surtout thérapie tubaab xamuñ sa feebar beeg sa cosaan ak ni nga mel. Oh my god suma këpp bi mu may dox loo de saa mu ne banaa ko rek ñëwaat waa léegi dinaa ko ba so baag si li ma doon wax léegi ni ngay def mooy waaye tàppate leen thank you so much keep tapping and sharing léegi ni ngay def mooy xaw ma lu koog di bind léegi ni ngay def mooy su fekkee ne xam yaa ngi dund loo xam ne neexul la ok waaw su fekkee yaa ngi dund loo xam ne neexul la ida yàlla mu la ko teg wala yaa ko def wala loo def si gannaaw la wala lu xew la si gannaaw wala nit moo la ko def ok do si matal la situation si gannaaw la xew wala léegi nii la te loolu nag nit boo dundee métit bi nga nekkee xale ok métit bi surtout su fekkee ne arrêté wul waaye even su fekkee arrêté na sax léegi fay tax ngay jaaxle ndax yeneen métit dana xam ëllëg or not loolu moo tax ñu nit ku ñuy xaas naqadi deret suñuy xilif gune sax di ko yar di ko dóor di ko xas di ko forcer pour mu baax ak soo xamee jëkkër noonu soo xamee jabar noonu goro noonu njëkkee noonu fu ñu toll rek all the time because naqat bi ñu dund la naqat moo dee def loolu. thank you so much guys sa yuur gi mooy foog ne su kenn defee benn rek nga ne dana def lépp loolu de soo xaaral man tam ma def lii ndax yàlla bu mu def leneen lële waaw you know ida nga ñëw saaga wala dóor wala ponis tongu borom ponis ko bu mu ëpp daal pour bu mu def leneen it's because sa yuur gi mooy tiit loolu moo tax ñu nit ku ñu ñuy overreact dañ nekk di operate in fear and trauma and pain that's the sad truth fa rusluwaay loolu mooy dëgg gi waa xam nga nit lu la dallu ne boo ko xamee nga koy baqel ëllëg booy def loolu nga xam ne ok lii la ami doon wax xaaral ma calm down ndax du moo tax ma di ko wax fa ruslu te sedd xol yi bañ waaye suma noonu sax fañ xam li may wax nii so moo tax luñ ma wax duma leen faale ñoo mën a yem jógee Afrique dóor yee xaste yeeg trauma bi ma xam nañ ko wala ñu am lu ko raw suma noonu buy fukk la juróom-ñeenti yëpp kon nag moo tax duma leen di rus su ma waree wax dara ma koy wax c'est boo ñu xas ma I don't care xam nañ ma faale wu ma leen bu ñu ma xasee sax ma ñëwaat ci peelu xam nga man rek soo léegi rek may jàpp suma xalaatee suma diggante askan bi baak si li ma doon wax léegi su fekkee ne xam nga ñetti yëf yi ni mu ngi lay drive crazy and you're operating you know in fear léegi ni ngay def mooy su dara xewee loo xam ne neexul la again fay tax sa xel mi di xalaat ñun fuñ jëm boobu tey xamaguñ jàmm bañ juddoo tey fàtte nga liñ dundoon du la ko wax exactly ne la fàtte nga liñ dundoon boo moom mooy fàttaliku lu mu dundoon ak su fekkee fay dund lu ko neexut tey plus mu calculer suba tam dinañ mën a xam lii de parce que ñun lii rek lañ xam parce que nga nit ki sa yuur gi lu mu xam rek jeex na like sa yuur gi daf di miin dara lu baax miin dara lu bon miin dara te su miinee dara boobu fay ne di yaakaar dara boobu di ko expect moo tax ñuy wax ne nit koo xam ne fay sëy di njaaloo wala tëdd xam jëkkër di njaaloo wala xam jabar di njaaloo wala jos nit koo xam ne fay tëdd ak ay nit ñu bëri góor wala jigéen baaxut surtout jigéen bot baaxut si góor wala jigéen waaye surtout jigéen parce que jigéen góor gi mooy ñëw sa kaw yow yaa gën a xam dereti góor gi lu bëri lay sotti sa biir noonu léegi su fekkee différent góor ñooy sotti di seen góor buy sotti sa yaram bi fay koy fay xam deretam ji su baaxee su baaxut fa koy xam miin ko xam nu mu koy xandulee xanaa moom mu dem tëdd ak keneen wala def leneen xamee fa beneen feebar xanaa loolu su boobaa mu indil ko deret ju xees joos xanaa loolu waaye su deful loolu deret joos sa yaram bi fa koy xam léegi soo tëddee beneen góor gu xees par exemple mu sotti deretam ji sa yaram bi fay tiit surtout deret boobu noonu soo àndeek feebar waaye bu xamul feebar sax fay tiit ne deret bi ban deret la ban deret type la xam nga deret yi dañ wuute that's another story loolu rek fay baaxul sa yaram bi fa koy sok all the time deret bu xees fa koy sok but again
just focus ci topic bi nga xam ne moom laay wax tey boo xam nga man su ma dee wax topic suma xel daf dee daj different things yoo xam ne xam naa ne mën nañ siy jëriñu ma di ko wax waa néew leen di tapoter vidéo bi de léegi déggal kii naan yow tamit léegi xool leen góor ñi dund métti ñi te confess dof rek focus leen si comment bi da ngeen ngi góor ñi dund métti ñi te confess dof ñu ngi nekk di def ay yu kenn xamut duñ nekk di comment di tapoter di dimbale vidéo bi donate support vidéo bi ma wax xam-xam yu baax yi ma xam déedéet fa ñuy nekk ñoom bëgguñ jigéen di wax xam-xam bu baax xam nga lañ bëgg si jigéen laalante ak togg gu neex ak jur doom ju góor ak sotop déglu leen ñeent yi nothing else téeméer boo compté ci góor ñu dund métit ñi te confess dof juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent bi yépp nii lañ mel I'm telling you this waaye man ma leen a xam moo tax ma ne ñoom faalewuma leen sax duñ mën ci man dara tama di leen wax li leen dal ak lu tax ñu mel nii ba pare continuer di wax seen xol bi dagg ngeen xam ne seen doom yi màgg nañ walla fu mu jaar fi mu ne ñu wecc suñ doom yi fañ màgg xoolal man ami kaw-kaw bii juddu dugaluñ ma école teel maa takk man di nga maa màgg ba xam-xam bi surtout gune yi jàng fi mu ne nii buñ xamee demee ba xam xat yi ma xam wala genn wàlli xat yu ma am rek suma doom ji faatu rek lu mu xam si àdduna bu la ko waxoon danga waaru te fukki at ak juróom-ñaar la xam te seen jikko yi ngeen di def yéen ñu bëri di ko def jigéen faatu rek du ko nangu waxuma laa keneen kon nag fu mu jaar ñu wecc jàngal gune yi wecc boobu ñëpp wecc incha allah ñu am jàmm tapote leen I think you make too much noise for neighbors. No, I don't. The neighbors make worse noise and they have dogs that make worse noise. I don't make too much noise for neighbors. Tapotele. I'm not like that. People know me, they know me. I don't create parties. I don't do even videos at night screaming. I don't make too much noise. Even when I'm doing exercise, ask people, I'm always like, oh, my neighbors. I can't even jump. I can't do so many stuff because of the neighbors. But don't bring my neighbors here. This is nothing to do with neighbor. I'm talking something important. And I appreciate you don't use the fact that you hate me and my activism job. You don't use the neighbors to bully me now or to belittle me or to comment here about my neighbors because you already hate me, neighbor or not. A lot of you hate me because I talk about skin bleaching. I talk about severe child beating that a lot of you are doing. I talk about essay. I talk about so many stuff that is not good for us. The reason why we can never develop. The reason why we're running from Africa like the coward we are. I talk about that all the time. And a lot of you hate my God for that. But please, I'm begging you, don't talk about anything else. Focus on the topic of when things are not going right, what to do, how to be patient, and how to handle it. Or you just get out of the video, I'll block you. Okay, thank you so much. Guys, tapote leen. Wow, aja. So, back to what I was saying. So, guys, so, su fekkee ne situation bi xew na te neexut la. Situation bi su xewee te neexut la. It could be again nit la ko def wala yow yaa nekk di ko def wala yaa ko def ba pare wala yàlla moo ko def kon nu ma ko waxee rek always xam nga ñetti option wala lu ko ëpp sax bon ñetti yi lay focus mooy nga accept situation bi nangu ko nangu ne ok si situation bi laa nekk fi nekk nii mënuma si dara ngay xool situation bi ndax loo mën dara la or not fa xam yenn situation yoo xam ne yow mënoo si dara xam yenn situation yoo xam ne mën nga si dara mënoo si dara mooy maanaam nit moo gaañu wala like for example you know suma dëkkandoor bi nga xam ne moom mbiram laay deal with right now for example mënuma si dara si dafa ne mu ngi jaay la muy jaay mu ngi mel nu mu mel you see what I mean léegi fay des si man ma toxu xabal ko mbala man nangu situation bi toog dëkk ak moom si loolu ak dafa ne bëggu nit ku ñuul ak xajam yi dañuy continuer di ma attaque ak sama doom yi duma mën a compatible si néeg bi si situation bi daal you see what I mean so léegi lu ma am choice for example mooy ma ida hut beneen néeg toxu mbala man nangu situation boobu toog si noonu ci stress boobu ak di manage loolu you see what I mean waaye néew leen di tapoter vidéo bi guys xoolal kii bind nii kenn xamul lu muy bind ok ki sant Diouf nii kii danga ko gis mu continuer di bind li muy bind waaye doo ko gis mu tapoter dimbale vidéo bi séddoo vidéo bi comment joxe ay xol si vidéo bi ci comment yi wala ci vidéo bi boo danga ko gis muy bind ay nonsense di ree di ñaawlante xamul muy bind you know but ba tey may focus rek ok so lu ma doon wax so situation bi su fekkee xew na tam mënoo si dara ok comme nu ma la ko waxee léegi ngay ida nangu situation bi wala nga def si dara comme for exemple man tey may nangu situation bi toog continuer si néeg bi ak jigéeni tubaab bi nekk si ron fii di jaay lu muy jaay def lu muy def su koy tux mun kare suma néeg gi mel ni fii laa koy tuxee nit ñi jaabante ñëw fëgg sama bunt bi sax jaxase ko buntam bi suñuy jënd seen dorog bi just yu bëri yu muy def yoo xam ne yëpp vidéo bi is not about that but yéen ñu bëri xam ngeen lu muy def yu bëri dana si man ma toog nangu loolu toog di ma ne wala ma génn wuti feneen moo tax ma ne la situation bi man nga si dara luñ ci man mooy
ida nga nangu ko wala nga def si dara. situation bu mënti doon nag buy mbokk la buy sëy buy xarit buy jëkkër buy jabar buy yàlla moo la teg nattu bi lu ne rek. for exemple yàlla su la tegee nattu def la nga xam yaram comme suma maas yi maa juddu xaale yaram suma yaay laa niru ak suma maam waaye maa juddu xaale yaram suma yaay ba ma xëmbee ñëpp foogoon ne seex lay jur mu ñëw xam ma xam yaram 10 ku ñëw naan ko yow dee nga ndaw liir bu rëy ba du nangu sax nit ñi ñëw foog ma ku wax mu ne la liir bi mu ngi nelaw ndax mu ne duma daan jooy maa yàgga neex deret nag duma daan jooy suma yaay mu ne doomam yëpp maa si gënoon a neex deret bu ma gis nii may yuuxu suma vidéo yi maa neex deret askan bi seen jikko ji moo tax may yuuxu rek seen kaw ngeen xam sax duma leen di saaga ndey sax comme saagakat yi askan bi seen jikko ji mu may naqadi ma xam ne loolu mooy suñu ennemi xamul lu may naqadee ci àdduna ba raw askan bi seen jikko ji ak seen programming bi xamul ndax lu ma dund ma nekkee xale moo tax ay doon léegi situation bi soo ko xoolee nga xalaat ne mën nga si dara nga jël step nga def for exemple man bu ma xoolee ne maa juddu xaale yaram bi ma xam yaram màggee noonu ak yaram ndax loolu tax na ma toog rek ne maa xam yaram di lekk lu ma neex nit ñi fañ ma koy wax suma yaay sax fa ma koy wax nga xam yaram noppalikul noonu nga bindoo sa yaram yi sax ñaaw de jàpp na la yow de noonu nga bindoo danga sonn de suma yaay nga niru man nga niru noppalikul gune yi seen bàyyi lañ niru moo tax ñoom ñu mel nii ma ne ko waaw dëgg la waaye maa bëgg lekk tamit for exemple man nangu ne dëgg la man maa xam yaram waaye maa bëgg lekk te li may lekk dafa ëpp maa war a lekk noo ma lekk te su ma yëngatoo lu ma xam-xam yaram su ma yëngatoo dana wàññeeku boobu yu si waree miin moo tax ma ne la ngay nangu situation ba pare nga xool loo ciy def ban lan nga mën a def pour dimbale sa bopp. par exemple ma naanoon boo neexoon fi ne maa ngi naan café ak meew wala tii ak meew ak suukar reer naa ba pare di naan loolu waaye fi mu ne nii lu may naan ba ma reeree ba pare maa naan green tea bu xamul benn suukar xamul dara xam ngeen green tea ba pare maa ngi bëggoon a warga ma ne non suukar si tax warga huma ma defar li limon la nga fa war a def waaye limon bi fa jeex ma def apple cider vinegar mooy comme limon rek ak jinjar ak ndox ak kakumba gis nga xamul benn suukar xamul benn dara. so for exemple situation bi yow mën nga si dara situation boo mënti ne si àddina mën nga si dara that's the truth soo xamul dara sax soo feebaree sax su nit jeexee anything dara li nga si man mooy nga positif sant yàlla keep on yu xool yu baax yi la yàlla jox sooy nokki bu ko xeeb ngelaw lii boo xamul dara te xam ngelaw li xam nga lu ne xam nañu xam ay milliards te ñu ngi leen solal ay raakol fii pipe ñu di ko nokkee xam nañu xam ay milliards te xamee laago yoo xam ne fañ leen di xool ndox ñu juddu xaale ko mbala ñu di leen sang di leen defaral lu ne wala xam yeneen condition su fekkee yow yaa ngi dox wala yaa ngi xam feebar xalaatal ne xam na ñoo xam ne tey dee nañ soo xamul dara yi xam na ñoo xam ay millions deewu ci ko fi jàppal si yàlla te positif situation bi nga mënti nekk lu métti am telling you li nga nekkul positif moo tax mu gën a métti das da turut xam na borom xaalis yoo xam ne ñu ngi dund naqat ak métit xam nga tax nekkuñ positif ñu ngi opéré in fear mbaa suma xalal ji du yàqu mbaa suma nit ñi mbaa duñ ma rey mbaa suma xalal ji man fu ma jëm ba mujj gi ñuy jël drogue di jël peri nelaw duñ nelaw guddi ngir xalal yow xalal moo la teree nelaw xam na ñoo xam ne xalal moo tax duñ nelaw billaahi wallaahi tallaahi xalal jiñ xam moo tax duñ nelaw yow ñàkk xalal moo tax nga stress ba doo nelaw xam na ñoo xam ne xalal jiñ xam moo tax duñ nelaw te pour soo leen waree rey sax pour nga jël xalal ji si ñoom pour ñu nelaw duñ ko nangu nag soo mooy ne duñ nelawati ba dina tukki wala laaj ko borom xalal yi bu dee may fen pour ñu nelaw problème la ndi fa lijjanti yu bëri yi xam ak problème yu bëri yi ak nit ñi leen di xeex wala su dara xewee ñu tiit wala nangam jos di jaxle ak seen njaboot jaxle pour xalal jaxle pour nangam laaj ko borom xalal yi bu dee may fen kon nag it's not like yow doo nelaw ngaa jaxle because ngaa ñàkk wala ngaa guney dégluwuñu wala nangam non just sa yuur gi nga war a di programme that's the truth sa yuur gi nga koy di programme sa yuur gi métit bu mu dund bu mu nekkee xale moo tax mu miin di yërëm boppam di jaxle naqar rek la xam ak métit fay nekk naqat bu ndaw muy créer yeneen naqat yu rëy xaj leen fii ci kaw nag di leen séentu na waaw ok nangam bi xew na kon léegi nangam may xew si kon léegi nangam oh my god nangam léegi nangam kon ñun fuñ jëm ñun bañ juddoo tey xamuñ jàmm de ñun de moom nañ def nangam kon nañ gaaw def nangam nañ def nangam te lu si bëri fay cuus lu bon pour nga def ko maanaam su dee xale bi moo déglu mu ne la nañ ko dóor dóori doy nañ gën a dóor suñu loolu fay def lu gën a bon li moom ba tey baxul li nañ ko gën a dóor de suñ ko dóor nanga so just calm down sa nervous system bi nga nekk di breathe is the best nga def deep breath like
léegi deep breath yooyu bi nga xam ne mooy gën a génnee stress ak calm sa nervous system bi gën a baax mooy ngay def nii comme soo xëccee stress bu bëri I'm saying when you pull the stress I want to say when you pull in the air don't pull the stress is already there you're trying to release it subhanallah soo xëccee ngelaw lu bëri when you pull in lot of air nga pull small air also like I can't even do it because I'm not prepared. It's still making me laugh. I'm saying, and you pull in the stress. I can't even laugh because today I'm not in the mood. Waa tàmpate leen jërëgéen jëf waaye soo defee nii xoolal nu ma la koy wane bu su fekkee nit a gaañu wala nga xam stress bu la jaaxal wala anything nii ngay def ngay relax sa yaram bi bu def nii soo xamee stress sa mbagg yi nii lay def te doo ko seetlu nii nga war a def sa mbagg yi soo toogee sa mbagg yi relax nii mooy ne xamoo benn stress soo toogee sa mbagg yi def nii suma mbubb mi laa bay suma ween ni génn ma di ko xaj rek léegi soo relaxé sa yaram bi nii mën nga koo def tëdd is the best soo tëddee ngoon bala ngaa nelaw wala jos nga toog relax sa yaram bi sa tànk yi yow relax sa yaram bi yow relax nga def nii téye ko lu yàgg nga release ko gis nga soo bëggee xam ndax yow nga xam stress bu bari sa dënn bi trial di def nii ngay yëg sa dënn bi ni muy méttee comme safara du mën a téye ngelaw li xamal ni nga xam stress te ngaa war a lekk yu baax te ngaa war a bàyyi lekk yu bon yi wala nga finish. I'm telling you this. When you cannot take a deep breath and hold it for a couple of seconds, just know that your health is declining and you have massive stress and you have to eat healthier, drink a lot of water and calm down your nervous system, exercise, do healthy stuff so you can be able to hold the breath at least a couple of seconds. Like you should be able to do like this. Let me show you. Ninga wara mana def. Like this. Let's see. I couldn't hold it any longer, you see. Léegi soo ko mënee téye noonu mënatuma koo continuer téye ko soo ko mënee téye ba foofu rek sa health baax na soo ko mënu téye for 10 seconds or 5 seconds when you do like you just have to do because you can't hold it and you feel the pain or uncomfortable. Just know that you have to eat healthy, cut down sugar, unhealthy stuff, processed food, drink herbs like moringa, ginger and lemon and water. Eat lot of cucumber and drink cucumber water like this with lemon and ginger and water or apple cider vinegar, organic one, water and ginger and cucumber. And you have to eat lot of moringa, hibiscus, baobab, so many healthy stuff like crazy and just do like and help yourself. I'm telling you, your health is going down. That's why you can't hold your breath. Your organs, your chest, your organs, your whole body system is weak. It's not functioning well. I'm telling you this. But if you can hold it, do your best. It's going to eliminate the stress or calm the nervous system down when you're doing this breath technique that I show you, which is to take a deep breath and take a small breath on top of that. Like, I'm doing it wrong again. Like this. Hold it until you can't hold it anymore. And then, like a big breath and a small breath, and hold them all together and then release. And then big breath and small breath and hold them all together and release. Okay, tapote leen, thank you so much. Soo ko mënutee def rek xamal ne sa wér-gu-yaram gi baaxul. Su ngeen neexee ngeen test seen wér-gu-yaram gi léegi loolu mooy lu gën a gaaw pour nga xam sa wér-gu-yaram. The quickest way to test your health is to keep your breath, take a deep breath and hold it and see how long you can hold it. I'm telling you this, go on research it. It's the best way to test your health. Soo bëggee xam nga wér-gu-yaram rek jëlal nokki bu rëy comme ni ma la ko wanee nga téye ko sa dënn bi seet soo ko mënutee téye rek xamal ne sa wér-gu-yaram gi mu ngi dem downhill nga change li ngay lekk change li ngay naan yokk lekk yu baax si yaram yi yokk ndox yokk lu ne mais ni ko dof su yàggee rek da nga gis ne da nga mën a téye nokki gi da nga ne xay ami waxoon na ko
te du ne téye nokki rek ngay gis sa wér gu yaram gi wecci su fekkee daanoo nelaw ngay nelaw su fekkee doo daan xalaat positif sa nga koy xalaat anything sa yaram wi change sa wér gu yaram change everything yeah try ko seet thank you so much jërëjëf soo léegi back to lu ma doon wax the other thing that also luy calm sa nervous system bi mooy nga calm down si situation bi mooy number one solution garab gu rëy gi number one mooy nga feel gratitude nga thankful nga sant yàlla situation boo nekk di ko xeeb rek situation boo nekk di stress rek xam nañu nekk ci worst situation that's the truth te situation daf day change life dafa mel ni géej àdduna dafa mel ni géej ganax yi fa ñuy rëy ak a ndaw you know it's like wave it's like a sea it's like the sea waves you know sometimes they come big sometimes they come small sometimes they come nice and level life is like that. So understand that when the waves are so big and you're screaming, just calm down. It's going to change. That's the truth. Because through LOL, you're going to operate on, your nervous system is going to be reckless because you're just operating in fear and stress. And you have more chance of starting drug, alcohol, and nonsense. Do you know a lot of people start drug, alcohol, and all these things because they have stress? That's all. They're like, oh, I'm stressed. I'm going to do this. I don't care. I'm tired. And just don't get yourself there because that's not going to help the situation at all. It's not going to do nothing. It's only going to worsen the situation, by the way. nit ñu bari ñuy dugg ci ay drogue sàngara ak naan ak yu bon wala tëdd ku ñu war a tëdd even sleep with somebody you shouldn't sleep with all because you're stressed or just do so many wrong things loolu yëpp lu ko waral tëdd ko war a tëdd sàcc fen dóor gune yi sax dóor yu bon yeneen ak yeneen def waxa ko warta waxat naan tuux def yeneen ak yeneen def yu bon yow warta def xam xarit yu bon yow warta xam lu bari nit ñaa ngi koy def because of stress góor jigéen mag ndaw am telling you this stress bi ba pare stress bu bari baaxul leneen luy dimbale stress bi mooy ngay génn ci suba teel dox naaji suba teel yu jam la early morning sunshine is very good to eliminate stress or to calm down the nervous system under stress and to put you in a positive grounded kind of a mind and body is to go early morning sunshine have the early morning sunshine on you especially when you're walking. It should touch you when you're walking or moving, doing something, your body should be moving when the sunshine is touching you. It's very good, and especially when you're walking barefoot on the ground that time or sitting on the ground. Dafa baax trop surtout fekkee mu la fekk ngay dox ak tànki neen wala nga tëdd ci suuf si wala nga laal suuf si maanaam na la suufi yàlla si ak yow ngeen di connect ba pare naaju yàlla bi di la jam ci suba teel si barki Rasulullah fa baax mooy balaa midi ay balaa fukki waxtu ak benn balaa midi ay maanaam juróom-ñetti waxtu juróom-ñeenti waxtu ba fukki waxtu fa la war a fekk ci biti naaj yi di la jam surtout yéen maire yeeg paa yi ne Afrique feebar toog di naan garab toog ne joggaaral nag wantalaateer yi wër leen nag mbindaan yi wër leen ngeen di naan kafe ak meew suba teel te fekk ngeen war a génn dem ca naaj wa suba teel dem sa suuf sa tëdd ci suuf si comme ni may def yi may def noonu yépp su ngeen mënta def yi may def yépp sax ngeen tëdd ci suuf si dox taxaw tànki neen ci suuf si nangam waaye déedéet ku ci xam yaay ju feebar wala baay kool leen ma danaa leen waxal nu ngeen di def ba mu wér su fekkee rek moom dana leen déglu kay paa yi ak meer yu bëree ngi feebar Afrique nag garab yi ñuy naan di ci fay ay junni man ami mën naa leen a faj su ma leen waxee ni ñuy def suñ ma déglu tray ko seet waaye duñ la déglu ñi la jur sax duñ la déglu nga leen di wax defal naa nga duñ ko def mbala ñu def benn sànni yeneen yi yëpp fa daw yaram te ñu war a dimbale seen bopp ndax ñu mën a xam fan bu gudd ak wér gi yaram nit ñaa ngi dund téeméeri at ba tey te ñu ngi xam téeméeri at di doxi seen soxla ba tey nit ñi lekk-lekk yu baax ak a yëngatu I'm telling you this thank you so much thank you I really appreciate it vidéo ma koy ñëw dagg sax léegi because mu ngi lëndëm si bopp ok mooy seen na mën naa taal lii ba mi ko ñëw dagg sax because lii nekk di tàkk I don't even know why ok but may ñëw dem no this is not helping may ñëw dem jaru taal lamp waa tapote leen rek su lëndëmee rek may ñëw dem so ni ngeen di def mooy su fekkee ne situation bi kon nu ma la ko waxee yàlla moo ko def wala nit moo ko def wala yow yaa ko def su fekkee nit moo ko def again ñaari choice yi ba tey xam nga ko mooy mën ngaa nangu situation bi wala nga génn ci situation bi su fekkee yow yaa koy def wala loo def la si gannaaw ba tey xam nga ñaari choice yi su dee loo def la si gannaaw te bëggoo ko ba tax lu ngay réccu di guilty maanaam di réccu di réccu lu xew daal ak di ko guilt xam nga ñu ko waxee si wala waaye foog naa mooy réccu waaw
non rëccu mooy regret. Guilt xamoon nuñ koy waxee. Guilt mooy maanaam loolu di la rusloo nga rëccu ko mu di la rusloo you know you see what I mean. Thank you so much waaye newu leen di tapoter vidéo bi léegi instead of ngay def loolu soo neexee di guilt ak a rëccu ngay ne di mer naqadi deret fay tax nga def lu bon lu bari am tele ñu des ndax sa système bi mooy gis ne ñun baaxuñ ñun ko bon lañ sa yaram bi sa xel mi xam nga nit sa machine yaram bi boo ko xamee nu muy doxee rek àdduna dootu la mënati xam nga nu may def ba jàngal leen ko parce que yéen du ngeen di déglu borom xam-xam yi wax loolu yéen ay kaayi saaga ndey ngeen di dégg ak ay waxi laalanteeg mbiri sëriñ ak lekk ceeb yu neex ak ebeeg yooyu lii mooy problème bi waaye du ngeen di focus si li nga xam ne moo lay dimbale parce que ñun fañ dund métit war a focus si expert yi wax mbiri loolu su dee xam nañ ko ci askan bi léegi koo xam ne du ko déglu keneen ku ko jàng ñëw di ko wax nit ñi duñ la déglu ku jàng français wala anglais mën nga koo jàng ci borom xam-xam yi parce que ñun su xamoon da suñu askan bi dinañu jàngale loolu comme ni ma def nga jàng ko si ñoom léegi sa yaram yi moom moo nekk di operate like that léegi now listen to this léegi sa yaram yi suy operate like that fay nekk di tiit di xalaat ok what we gonna do now nangam ak nangam léegi sa yaram wi surtout su dundee métit comme nu ma la ko waxee te ñun métit bi ñu séddoo Afrique mooy dóor xale yu bon bi Afrique di wax ne loolu du dara fay yar xale te su xale yi màggee Afrique ne wuu ñun yar wuñ fañ xamadi fañ bon nguur gi soxot sëy yi bon goro yi bon njëkk yi bon ñëpp bon gannaaw bu mu waxee ne loolu fay yare fay baaxal nit te mu ne fay continuer di ko def loolu fa baax te loolu fi ne nii moo ko indi li muy jooy nii lim def nit ñi koy toroxal nii ci kaw loolu lay wax ne moom lay continuer la loolu fa baax ndax mas ngeen a gis ku mel noonu mooy Afrique niti Afrique mosuma gis nit ñu mel ni ñoom bu ma juddoo suma ndey ak suma baay ba tey fa ñuy teg mban ak laax di ko jax di ci def ay géej ak ay yéet su laax ba pare ñu ne laax bi fay saf géej ji de tuur ko pare tegaat beneen laax nag def ci koŋ ak géej ak netetu ak kaane suñ paree ne bii moom xamul géej ji rek am ci fa am kaane de daal di koy tuur nag teg beneen laax boo xam ne buñ ci deful day kay na nga sant yàlla boo koy lekk anyway baak ci lu ma doon wax so sa yaram wi mooy su fekkee yow yaay def dara loo xam ne waroo koon a def moom nga def ngay nekk di operate with fear di operate with gàcce ak rus ak xeeb sa bopp surtout askan bi buñ la koy xasee wala ñu xam ko waaye suñ ko xamul sax nit moo tax fu mu jaar ngay def yenn yi loo xam ne nga koy baqeel surtout yenn yu bon yu mag yi sooy làqu di ko def maanaam tëdd xale wala def lu rey nit wala làqu def nit lu bon ci ron loo xam ne ku la ko defoon du la neex wala di làqu di naan wala di làqu di dorogu maanaam yaa ngi def dara daal wala di làqu di sàcc yaa ngi def dara loo xam ne daal baaxut yu si ron yow fay tax yow sa bopp sa yuur gi du fa lay rijak sa yuur gi ci boppam xam na la xam nga nit yow yaa gën a xam sa bopp moo du nangu sa bopp am telling you this sa bopp mooy rijak sa bopp bi ko moo la xam te sa bopp nga nit dafa organique nit dafa original nit yàllaa ko defar fa original léegi yow doo ko mën a soppali leneen nit dafa pure ta original nit doo ko mën a def leneen lu mu duhut léegi sooy def yenn yi xam nga tax sa xel mi du ko nangu yàlla fa fay def yenn yi sa xel mi di la fàttali li nga di la fàttali loolu noonu pour bul ko defaat moo tax sa xel mi boo koy déglu rek doo def dara lu bon soo defee dara lu bon benn yoon fay nekk di la ko fàttali naan la ñun ko bon leen waruñoo def lii de su diw defee lii sax waruñoo def lii wala lii waruñu koo def de ñun de nangam bu nit ñi xamee ne nii lañ mel surtout boo koy làq fa koy def pour nga bokk yow yaa koy ne di ignore continuer soo neexee di ko ignore continuer fay dem ba dana la ko fàttali waaye du melati nu meloon ndax ko fay miin lu bon li sa yuur gi lu miin rek yenn fa koy nangu buy rey nit la sax moo tax nga war a bàyyi xel lu muy miin léegi su sa yuur gi nekkee noonu di yërëm boppam ak a rus ak a xam gàcce ak a jos di réccu lu passé baaxut réccu fay tax nga naqadi deret fay tax nga bon fay tax nga nekk di def lu bon lu bëri am tele ñu réccu duy tax nga wala loo def yàlla wala loo def sa bopp loolu mënoo ko réccu ba tax time bi ñëwaat ba nga ëlbati ko ngay xam ne rek nit kenn mënut soo déggee nit kenn matut soo déggee kàddu goo nit kenn matut mooy li nga def mu passé wala li la nit ñi def tawaruñ la ko def mu passé waaye loo xam ne yaa ngi koy def tey continuer di ko def ak nit ñi continuer di la ko def tey maa tey loolu tudd nit kenn matut moo tudd borom moo tey di la toroxal wala yow yaa tey di toroxal sa bopp ba saawoo ko baxee si ngay soog a use kàddu googu nit kenn matut feeg yaa ngi koy def doo mën a use kàddu googu léegi soo ko baxee xamal ne nit kenn matut bu dee yow yaa ko def sa bopp
su fekkee nit moo la ko def tamit xamal ne nit kenn matut te nga baxal borom lu mu manti do das the truth sa bopp moo tax nga di ko baxal su la neexee bu ko baxal waaye bu ko du baxal tamit bul del naqat bi di yërëm sa bopp di xalaat loolu noonu di mer soo ko du baxal moom waxal ne baxal naa sama bopp ci li ma gàddu naqat bi xat yi yëpp dootuma gàddooti naqat bi léegi ni may def mooy may ñaan diw li ma def lu baaxul lii yal na ko yàlla wecc def ko bànneex bu baax jox ma ko defal ma ko lu baax li ma bugg ci àdduna ndax su ma neexoon ma topp ko mbala ma def keneen lu raw loolu parce que jàngal na ma def nit lu bon wala mu may def lu bon askan bi di ko seetaan wala askan bi ñu ngi mel nii man la neex ma choose duma ko def kon nag yàlla mi ma gis xam ne man la neex ma choose defuma ni ñoom yal na yàlla jël lu métti lu ma nit ñi def wala lu ma kii def ëlbati ko defal ma ko lu baax muy bànneex bu baax buy ñëw ci man wërsëg fan bu gudd ak bànneex tapote leen thank you so much ngay ñaan loolu dégg nga xaw ma kii lu muy bind naan duul fan bu gudd ak bànneex tapote leen thank you so much ngay ñaan loolu dégg nga xaw ma kii lu muy bind naan duul xaw ma lan xam duul ko tudd astu that's fine yow waxuma ak yow kon doo dem wuti beneen vidéo mooy mënuma ree sax léegi focus rek guys askan bi kenn du fi mën a serious léegi lu ma doon waxati sa xel mi moom mooy nekk di wax ne ñun baaxuñ de ñun koy baaxuñ xoolal luñ defoon léegi loolu doo mën a baax ak loolu nangu ko nga accept ko nga muufoon ba pare nga nekk di def yeneen yu baax léegi commencé yu baax yu dëggu di ko def bul nekk di làqu di def leneen lu bon bul nekk di làqu di def yeneen wala continuer di def loolu ngay commencé di def yeneen yu baax commencé def yeneen yu baax soo làqoo it di ko def sa yaram bi mooy xam ne ok ñun ku baax lañ fay miin lu baax li bàyyi lu bon li comme nu mu ko doon xalaatee ak a rus ak a nangam ak wala di ko def di ko réccu fay commencé di miin lu baax li di wax ne ok ñun ku baax lañ ba nangu ne ñun ku baax lañ su boobaa si ngay xam genuine happiness si ngay mën a tëdd nelaw si ngay sa yaram bi di nangu sa bopp fa xam ñaari façon nit ñooy foog ne ñoo baax ki nga xam ne fa baax original baax ak ki nga xam ne fay féeg baax yow nga di ko xooyee baax te moom baaxut te moom du mën a nangu boppam su boobaa xam na ne moom baaxut bi ko xam na li mel te du tere mu xam xàq du tere bés dana ñëw mu weeru just bul def loolu yes nit kenn matul boo oytul yenn yi bul def yenn yoo xam ne bu ko nit ñi yëgoon àddina tukki wala bu ko nit ñi yëgoon kenn du la nuyu nga di ko def ok baax léegi su fekkee lu xew noonu nit moo la ko def fu mu jaar nga baxal ko wala nga baxal sa bopp waaye nga koy baxal sa bopp wala nga baxal sa bopp yow ni ngay baxalee sa bopp mooy naqat bi li nga ko gàddu di ko xalaat di yërëm sa bopp ay xat again maa ngi leen di fàttali loolu dafa jógee si ñun naqat bi ñuy dund ni ngay baxalee sa bopp mooy naqat bi li nga ko gàddu di ko xalaat di yërëm sa bopp ay xat again maa ngi leen di fàttali loolu dafa jógee si ñun naqat bi ñuy dund bu nekkee xale dóor yi yaram bi moom miin métit bi nga nekkee xale ñu di la dóor yi di la dóor di la xas suñu xam nga fañ mën a toroxal gune ñoom góor ak jigéen a seem léegi sa yaram bi duy mën a toog weer wala ñaari weer wala xat boo xam ne xamul métit léegi nag soo màggee léegi su kenn néew di la dóor di la mbéj sax fay ne di xalaat métit boobu ak xalaat dara leneen lu koy def leneen luy tax mu yërëm boppam leneen luy tax mu yëg feeling boobu li ngay release chemical bu sa yuur gi release boo xamee naqat loolu la sa yaram bi di miin ba fu mu toll mu créer naqat bu ko indil mu release loolu cortisol la tudd foog naa sama fàttewul mooy stress chemical yi ngay release noonu cortisol boobu noonu te dopamine bi tamit nga koy mooy bànneex bi ngay release boo xamee bànneex nga koy chase the wrong way pour nga xam bànneex bi ko cortisol bi ne si yow mooy bëri léegi nag ngay commencé di laalante ko wata laal wala jënd këpp sol ko pour nga rafet nit ñi ne rafet nga wala xeesal wala jënd lu seer boo xamul njëgam bu dee jigéen nga bu dee góor nga tam di séem xaaral ma def lii xaaral ma xam jabar bu rafet bi su ma nobutit ma may ko xaalis jënd ko ndax yàlla ma xam bànneex nit ñi ne diw kii mooy jëkkatam wala man tam ma xool ko laal ko kontaan yeemaan jos yeneen ak yeneen yi nit ñuy def di jënd bànneex mais ni ku dof xam nga askan bi soo demee ci xew sax di maye ay junni bi ko caméra baa ngi taxaw nga gis nit ñi yalwaan réel yalwaan nga romb leen gis famille boo xam ne ñu ngi sëy te xamuñ dàll yuñ sol xamuñ lal buñ tëdd xam seen doom yi xamuñ dàll te ñu ngi sëy ci farata nga war leen a jëndal lal jëndal leen dàll lay def xalal joo ci ñoom jënuwin ndimbal nga romb leen taxaw ci géew bi naan nii because caméra yaa ngi wër ba tey yaa ngi jënd bànni pour nit ñi nangu la jënd pour nit ñi loof la jënd pour nit ñi yaakaar la respect la pour nga xam bànneex si loolu nga release feel good and relax and comfortable bànneex yooyu noonu ok loolu moo waral askan bi di féeg soo gisee dëgg sax doo ko wax su nit ñi di wax ngay daw because ngay wax ne su ma waxee fañ may xas ponis ma te kon duma xam bànneex
fañ may beddi xas ma tuutil ma so you know loolu yëpp si la bokk soo ñu seetloo jox jàngaleen lu ma leen di wax ni su ngeen ko jàngee seen àdduna dina wecceeku jox jàngaleen the human mind am nit ki su dundee yenn métit yi ak all these other things and how you think and why you thinking like that and all these other things jàngaleen ko da ngeen gis nu ma leen di wax ku mën a jàng ko leen a ko jàng thank you so much waa tapote leen de mais ñoo dem sax mu ngi leen dem si te duma taal lamp may dem so it's like that ba pare nga xool su fekkee yàlla moo ko def comme ni nit moo dee yàlla tere wala nga yàqule dara loo xam ne yàlla la you know léegi nag maanaam mu taw fii yëpp néegi yàqu or something like this for exemple loo xam ne yàlla la you know again nga koy nangu ni nga koy nangoo mooy nga xam ne lii mënoo a jooy xalaat stress ba mu ñëwaat nga xam ne yow mi ko xamoon xaduna jox la ko nga jox ko sa bopp wala yàlla jox la ko wala nit jox la ko mooy xaduna jox na la ko rek soo ko joxee sa bopp sa xaduna moo la ko jox léegi nga xam ne mën ngaa xam lu ko xëpp wala sa doom xam lu ko xëpp surtout bu dee xam nga doom soo xamul doom sax just xam nga bakkan bi comme nu ma ko waxee ak ngelaw li mboolem loo ñàkk lu ne buy xalal la bakkan bii nga xam ak ngelaw li moo gën a seerloo nga koo xeeb rek te yàlla mu ngi la ko jox fu free kan moo lay jaay ngelaw nga nokkitee xalaatu leen ne ngelaw buñ ko doon jaay ñu nit ku ñu dee nañ loolu du leen di jaaxal bu Siniwaa yi mënoon a jël ngelaw yi àddina si capté ko ci ay pot di ko jaay ñun duñ ko mën a jënd ndax bugguñ ñu wala ñu jaay ñu ngelaw lu am poison ñu dee ñoom ñu bari bugguñ ñu de ak yeneen xeet yi ñu bari bugguñ ñu xalaatu leen loolu xool leen lekk yu bon yi ñu defar di ko indi Afrique nit ñi di ko lekk di am problème te wax naa si ba sonn faalewu leen ma surtout bu ñu doon kasteel ay ngelaw di ñu ko jaay ñun waa Afrique te yàlla mu ngi def ngelaw loolu ñoom ak ñun ñëpp ñu séddoo ko lu ñu xam-xam xaalis nag ci benn ngelaw bi la ñuy séddoo neex na xadi ngelaw li nag boo tëjee sa bunt sax di nelaw mu fekkal sa diggalal ba nga nokki te yow néeg bu baax boo ko xamul wala xamoo lal bu baax ba tax ngay mer néeg boobu tey boo xamoon xaalis ba di ko samp maçon yi la koy sampal bu ñu xamul ngelaw duñ samp téléphone sax boo ko xamul ba mer wala sa téléphone yàqu doo nelaw stress téléphone ba ngelaw li tubaab bi ko defar bu dee tubaab ba ko defar wala ku ko defar bu xamul ngelaw du ko defar te yaa ngi xam ngelaw loolu borom di ko xam ci firi mooy ne ngelaw lii moo ëpp lu ñàkk lu ne ngelaw lii ko gën a fort te loo xam lu ne ngelaw lii ko gën a fort waaye nag ngelaw li bi ko doo koy fay doo ciy sonn moo tax nga di ko sàgganee surtout ñu nit ku ñuul ak a ñoo mën a sàgganee dara nag xam nga tax sàgganee bi ñuy def ba nekkee xale di ñu dóor di ñu tuuti di ñu pomte mel ni duñ dara xam nga nit ku ñuul ni muy def xale rek nit ku ñuul yu bëri du ñëpp bot nit ku ñuul yu bëri ni ñuy def xale mel ni du dara jógal fii yaa ëppal te dem dayo dof bi leen yaa bëri warandu la tëj gune ga daw làqu ndeysaan jógal fii ndeysaan mel ni du nit gune gu xamul sax juróomi at nga di ko def noonu ndeysaan mu continué noonu ay xat ak dóor yeeg yi kenn xam ku yónni rek su gune gay xag si moromam yónni su gune gay xag si moromam yónni mais ni mbindaan bu feebar te su waxee nga ne ko randul fii yow nangam moo waral ñu nit ku ñu mel nii soo gisee tubaab yi ak yeneen xeet yi doon nit bay yooyu suñ ko daan defit ñu bakko fañ dem ba xam ne ndekki su dundee nangam lay def xam nga ñoom lu ne fañ koy jàng boo tax ñu développe te gi nga bu ñuy jàng dara research bi ñu defoon about love di seet love luy njëriñi love ci nit fañ ko research ñaata téeméeri xati yàlla fa ñuy jël groupe ak nit di leen research bañ màggat ba dee ba jeex ñu jël geneen groupe sa lañ seet ñu gis ne love fa baax si nit waaye love du wut ne rek loo fi jëkkat ak jabar moo baax de even love sa mbokk sa xarit wala love sa xaj wala sa muus love luy dund daal loo xam deret di dund loolu fa baax si nit surtout buy muus wala xaj xam nga yooyu boo loofee seeni waram fa koy xam soo xamee xaj wala muus nga loof ko fa koy xam di la delloo loof bi ñu ne loof bi gën a baax mooy loof boo xam ne nga koy joxe ñu di la ko delloo buy xarit la buy mbokk la buy xaj la néew leen di tapoter vidéo bi de vidéo néew leen di ko tapoter mooy problème bi but it's fine may continuer ba tey waaye may ñëw dem sa du yàgg thank you jërëjëf kii bi ndax xool yooyu léegi loof bi dosin mata ndax loof bi loo fi xarit la wala loo fi xaj wala loo fi muus wala loo fi mbokk wala loo fi jëkkët jabar nanga loof luy dund loo xam ne ay deret di dund di nokki nga loof loola loof la ngeen di delloxante loof bi nii ndax yéen a ngi dégg li may wax loolu fay joxe fan bu gudd ak wér gu yaram ndax yéen a ngi dégg li may wax gisuma ngeen di react I hope ne yéen a ngi may dégg gisuma ngeen di comment gisuma ngeen di bind gisuma ngeen di react ba foog naa yéen a ngi may dégg de loolu fay joxe fan bu gudd ak wér gu yaram ci yow nit ki nga xam ne yaay joxe loo boobu ñu di la ko delloo ki nga koy jox di la ko delloo li nga koy jox di la ko delloo xam na yéen a ngi may déggam de kon néew leen di comment néew leen di react
I hope ne yéen a ngi may dégg yee xam ndax vidéo dafa am problème yéen a ngi may dégg yéen a ngi may dégg wax leen bu dee yéen a ngi may dégg ngi leen dem si sax tamit ñoo dem because lampe bi su ma ko taalee tam alright fay leer bopp and driving me crazy maa bu ko dem mais ñoo dem ay suwe yéen a ngi may dégg yéen a ngi may dégg walla yéen laa xaar ngeen wax ndax yéen a ngi may dégg dégg ma di gis ngeen di comment am na ko bind xaay yéen a ngi may dégg walla ma ñëw tëj wax ji mais ñoo dem sax bëgguma vidéo bi gudd trop yéen a ngi may dégg néew ma di gis ndax yéen a ngi may dégg néew ma di gis seen benn reaction I don't know what's happening with the video. Are you guys hearing me perfectly? I'm not seeing any reaction that you guys are hearing me perfectly. I don't know what's happening with the video. Oh no. I don't know what's happening. What's happening? Neexu leen di ma dégg de kenn newu di bind di wax ne yéen a ngi may dégg wala everything is fine ndax yéen a ngi may dégg everything is fine waaw maa ngi gis léegi nit ñi comme def ay xol nii di like vidéo waaye ba tey gisuma kenn ku bind bind leen wax yéen a ngi may dégg wala ma continuer rek waaye bëgguma continuer te déggu leen foog naa yéen a ngi may dégg de but I don't know ndax yéen a ngi may dégg wala are you guys hearing me okay? Are you guys hearing me? Okay, your topic is very important. Yes, okay, but are you hearing me though? Okay, let me just continue. I guess you're hearing me. So, noonu la su fekkee ne sa mind bi mu ngi dund yenn yi ba nga neexee gune comme noo koy waxee rek muy dóor xale bi Afrique di def tuuti xale ak yeneen sa yuur gi mooy miin mitit boobu noonu ak jaaxle boobu noonu ak di operate in fear because mu ngi xalaat ne beneen mitit mu ngi ñëw suy oytuwul beneen mitit dina ñëw parce que sa xel mi fay xàmmee lu baax si yow ak lu baaxul moo tax bu gisee lekk gu neex di ñëw mu kontaan bu gisee lekk gu neexul di ñëw mu xaw a tayal fa koy xam already léegi su dundee yenn yi fay tax moom su dara ñëwee lu ndaw benn sign bu ndaw fay xàmmee nag sign yi mitit yi yëpp nag benn sign bu ndaw bu indi mitit rek bu ko gisee rek fay tiit loolu lu baax la bot yenn yi fay hëpp soo ko defee lu hëpp wala su taxee ba nga tiit ba tiitaay bi nga di ko handle the wrong way ba tax ngay xaddi si àdduna di def yenn yi di toroxal sa bopp wala di mer di def yenn yi di gaañe wala dóore wala def yenn yi you see what I mean bot loolu lu baax la dafay def loolu pour protect la ok léegi seen comment yëpp a ngi ñëw léegi time boo doon wax yëpp ñëwutoon naan ndax yéen a may dégg ñëwutoon waaye fi ne mu ngi nekk di ñëw naan waaw te time boo doon bind yëpp mu ngi ne yére amin time boo doon laajte TikTok fa cangoon xam naa time boobu ngeen doon bind waaw yi te ñëwutoon bot yéen a may dégg léegi te du ok noonu la sa yaram bi moo koy miin lu koy dindi number one mooy nga waa jërëjëf thank you so much yéen a may dégg ok lu koy dindi mooy nga nekk di xalaat positif di xalaat su situation bi baaxul sa nga ne yëpp dana baax xaaral ma def nii ak nii yëpp dana baax waxuma ne ngay xalaat positif ba doo protect sa bopp ngay muus protect sa bopp xool fi nga war a dugg xool yi nga war a def xool façon xarit yi nga war a xam xool façon mbir yi nga war a dugg ak façon mbir yi nga war a dugg xool lekk yu baax si yaram nga di ko lekk di jéem a yëngatu di jéem a def lu baax si yow dimbali sa yaram bi dimbali sa ëllëg jéem a protect sa bopp waxuma ngay xalaat positif te doo protect sa bopp waxuma loolu de waaye ngay protect sa bopp thank you so much waaye lekk leen di like vidéo bi te di comment ay xool rek tamit ngay protect sa bopp si biir positif boobu noonu xam na ñoo xam ne fa ñuy jaawale positif ak dof lu wala sàggane sa bopp maanaam comme yeneen góor ñoo xam ne fa ñu ñëw bëgg maa takk man te su ñëwee rek naan ma nangul ma takk la si saa si soreen daal jox ma sa bopp su ma leen waxee ne fa ñu war a wax ba si kanam ma xam leen ñu naan wax bi de yàgg na wala wax bi rek du tax nga xam ma feek sëyuñ doo ma xam waa loolu xam na tuuti dëgg bu si nekk but it's not always because man maa xam góor te xam nit
bu ma gis nii de lu si bëri te man su may dugalantee góor su ma demee ba yëg ne kii ma koo bugg xat yi yëpp noonu laa nekk def te mu ngi may dimbale ndax maa bañ a séyaat mu am problème su ma demee ba xam ne kii ma koo bugg may nekk fu ma toll di ñaan na ma yàlla def kii mu won ma jikkoom mooy kan su fekkee su ma séyeeg moom du dem na ko yàlla jeexal léegi wala yàlla def mu won ma jikkoom may nekk di ñaanloo di ñaanloo di ñaanloo ba pare continuer di wax ak borom léegi su ma continuer di wax ak borom lu si bëri borom ni muy waxee ak man de danaa xam ndax kii su ma séyeeg moom danaa sonn on not su borom gaawee mer danaa ko xam su fekkee fay fen danaa ko xam su fekkee dafa dooji danaa ko xam su fekkee daf ma jos bugg a xélib xélibee pour gaaw takk ma danaa ko xam yeneen ak yeneen danaa ko xam dégg nga parce que ni ko xam ne fa la bugg a takk te yàkkamti bugg laa takk léegi-léegi gaaw lu si bëri fa xam lu muy wut si yow buy góor la wala jigéen su fekkee jigéen ji ma bugg nga gaaw takk ko sax loolu mooy dëgg gi léegi lu muy wut si yow na dafa des ndax loolu noonu lu baax la wala déet wala jos yow noonu su ko xamee daf lay bàyyi wala su ko xamee dana toog for exemple man suma maas yi di wax ne bugguma góori sinwaa subhanallah for exemple mën naa tasee góor boo xëy du góori sinwaa tax ma ne ko takk ma wala ma bugg mu takk ma wala ma pare mu takk ma mooy ne ba tey lu mu nekkul góori sinwaa loolu attract na ma loolu dëgg gi rek laa leen di wax de waaye nekkul ne for exemple loolu su ma ko xamee may dem you see léegi bot nekkul for exemple tam ne man may sëy ak nit yàlla traité kon feebar xam ma daw jàmb ko man du may jàmbu nit man xarit sax duma ko xam di ko jàmb ku ma xas xam jeex na su may jeexal ak yow problème bi si yow lay jógee mosuma xam nit koo xam ne maa ko jàmb man ami ba ma dalee xam nit ba tey surtout ay xarit ak yooyu nit ñi ma xam-xam nañ ma bot for exemple nit tamit mën nga koo gis for exemple mu bugg laa takk because yow yaa ngi nekk Europe mu bugg a ñëw Europe tax mu bugg laa takk wala bugg nga takk ko waaye fekk su ñëwee Europe du la ba yow or not moom fa bugg a ñëw Europe bu dul yow sax waaye fekk nopp na la tamit plus Europe bi léegi su xamoon Europe bi du la bàyyi ndax xam nga lu may wax ni waa new leen di tàppate de exemple laa leen di won rek allo ay exemple laa leen di won rek ndax yéen a ngi dégg fu may waxee nii so loolu moo tax ma ne la dafa des ndax borom su xamee lu muy wut dana la bàyyi wala déet ba pare nga xam ni koo xam ne su xamee Europe bi fa lay ba wala nga xam ni koo xam ne par exemple du sëy ak góori seen waa wala du sëy ak jigéen bu ñaaw waaye nag lum xam rek fay na di wut leneen su xamee góor bu dul seen waa sax fay wuti beneen because dafa addict si different góor wala jos nangam xam nga lu may wax wala suy jigéen la sax su xamee jigéen bu rafet sax fay wuti yeneen because fa addict si ay jigéen yu rafet fa wutee koo xam ne fa bugg nangam bii te su ko xamee du ko jàmb do you understand what I'm explaining léegi yow sooy wax ak nit ki for exemple nit ki bugg yow nga tëb rek sëy ak moom su ngeen buggee ma def si loolu vidéo ngeen waxal ma das another vidéo dafa wuuteeg lu may wax nii but dama si bëgg a dugal tuuti rek pour ngeen xam idea of what I'm talking about comme su gars yi waxee ne for exemple man suñ ñoo buggee takk fañ bugguma tëb sorenda ñoom dañ ma dee seetaan for exemple ay xat wala seetaan ma ay weer ñoom ñu bëri ba gis ma ba seetaan ma jàng suma jikko parce que man neexumaa ñeme ci góori askan bi neexul pour yombul pour ñu ñeme ko mel ni man askan bi minuñ jigéen ji ñëw di wax surtout di wax dëgg surtout jàkkaarloo góor ñi di leen wax dëgg di leen xas ñaata xati yàlla man maa ñemee wax góor ñi dëgg mën naa am luñ ma teel a takk moo tax ragaluma leen at all doo sin mi ne man xaw ma respect doo sin mi ne soo ma takkee ma lay yeb wala xaw ma respect laajal nit ñi ma xam in real life kuy xam respect maay sa baay waaye nag su ma jàkkaarloo suma caméra bi pour wax suma askan bi dëgg du may xalaat président ak góor guy napp jën ak président ak yëpp laa xemale su boobaa doo sin min ne maa yabaatee ba nit taxal caméra di saaga nañu ndey wala stupid stuff but pour wax askan bi dëgg ak wax góor ñi dëgg su ma leen waree wax dëgg du may ragal lool sax góor ñi xamee feebar bi may xeex xam nañ seen bopp te duma leen di ragal waaye léegi yow soo gisee loolu ngay ragal foog ne soo ma takkee par exemple noonu laay def wala nga dégg ne kii dund na lii nga ne wuu wala nangam wala sëy yu bëri yi ma jaar nga dégg ko tiit ragal ma léegi loolu noonu yëpp léegi waaye yow nga toog di xalaat kii de waaye xam nga man neexumaa ragal soo ma ragalee saa yu ni nga gis ma may gën a belle di rafet nga ne léegi benn bés nga ne xaaral ma wax ak moom rek kii daal foog naa du ko bon wala kii nangam léegi su ngeen ñëwee ngeen dégg ngeen ne ma man yàgg naa di la seetaan ma laa jàng ba xam la xam ne ku baax nga xam ne nangam wala xam ne nangam léegi su ngeen buggee dugg si man yéen luy problème bi mooy ngeen di bëgg ma jóg ma positif rek sorenda moo tax may wax lii bi ko ngeen di wax ne yaa ngi wax naa positif te doo positif maa leen gën a positif fuuf xanaa xamooy li may def noonu positif la waaye positif boobu arrangé wu la yow man la arrangé te maa war a protection bu jigéen la
du tax ne du ma sëy góor gu ma war a takk su ma taseeg moom dana ma muñal dana xaar dana péeseen su ma ko doon xaarloo 2 at 3 sax dana ko xaar te mën naa xam du xegg loolu bot des na si kañ la suma xel bi di nangu góor yu ba relax ak parce que man bu seet su may wax ak yow rek danaa maa ngi pick up certain thing lu baax wala lu baaxul maa ngi koy pick up si wax ji su may wax ak yow mënoo xam muusa kaw waane ba duma pick up góor rek laa xam te man du loolu rek fa xam yeneen jikko yoo xam ne góor gu ko xamee du mën a sëy ak man maanaam man maa fiir te man du ne may contrôle góor de waaye du ma ragal suma jëkkër wala respect ko ba lu ko neex def téléphone am bi du ma ko ñemee laal du ma ko ñemee seet du ma ñemee xëyu koolam fu mu dem baax na lu mu def baax na man may correction góor su ma xuuluhut góor may seet téléphone am bi bébi indi sa téléphone bi ma seet ko mbala duñ nelaw ci péelu man suma téléphone yi moom su la neexee nga seet ko xaw ma dara lu may nëbb man suma life is easy su ma xasee ba jébbal la sama bopp jébbal na la sama bopp waaye sa téléphone du ma ko laal wadda lu ci ne lu ma dul laal léegi man su ma neexee su ma la xuuluhut danaa laal sa téléphone fooy dem su ma ko xamut you're in trouble baby fooy dem baby what's happening parce que man fu may dem danga ko xam won la évidence na taal sax su la neexee nga kool ma du ma dem fenn fu dooji su ma xasee ba sorenda si yow jeex na léegi yow nga sorenda si man ba pare di may nekk naan mën naa xam fay def nangam mën naa xam nangam la doon def xaaral ma stay positive mën naa xam nangam xalaatuma ko I need proof and evidence surtout fukki at ci juróomi at yu njëkk yi wala fukki at yu njëkk yi bala ma lay xam dëgg ba xoolu la dëgg ba relax dëgg écoute bi mën naa xam lu ma dund moo tax suma yaram bi di opéré in fear I don't know ba dama la koy teel a wax sax ba nga xam ko ne la man de nii ak nii laa mel ndax man ngaa sëy ak borom léegi nag yéen ñi may topp yëpp na ngeen maa bugg a takk képp koo xam ne takk na ma ba pare wecc te ngeen dégg ma di leen ko wax jaxaraan ci téléphone ne leen nii laa mel ngeen ne waaw that's fine just because yeneen mu bugg suma followers yi yooyu suma sernde gars yi dégg ngeen ko yéen suma sernde de su boobaa guys xam leen ni borom moo ma bétree moo ma fenal moo ma tooñ wax naa ko parce que jigéen bi ma doon léegi mu dégg ko tapote leen rek guys góor goo xam ne dafa xam looy dund xam looy nëbb xam looy def wala naqadi deret bëri sekkare xam yeneen yooyu def bu ma jege 2 fan doo ko xam ak man for exemple man xam naa yooyu noonu yëpp ne du góori caaxaan moo ko man góor bu baax te dal te yërëm jigéen bugg ko te xamul jikko ju bon ju muy nëbb moo man loolu for exemple xam naa loolu noonu yëpp loo xam ne fa xuutee góor gi sax ndax kii baax naam bon naam nangam loolu loo xam ne la du góor ñëpp a ko mën a nangu loolu yëpp ma xam ko ba pare wax la ko nga ne waaw waaye may xam ne ngay wax waaw because nga maa bëgg wala mun naa xam lii dëgg la ba tey ma continuer di wax ak yow di seetlu ne la defal ndànk du ma mën a sorenda léegi nga ne ma yow nekkoo positif sorendaal xam na yéen ñu may wax loolu lu bëri moo tax may boole lii si wax ji but back si lu ma doon wax so lu ma doon wax again waxuma ne bul positif but ngay positive in a clever way xarit sax boo koy xam nga xool xarit bi jikkoom su la jikkoom bi xamee yenn jikko maanaam fekkee doo tux doo naan nga gis xarit muy tux muy naan muy def yeneen yi oytul bul dugg na wuti moromam buy tux di naan doo sin mi ne nga koo bañ it's just seen jikko yi handut mën nga koo loof waaye bul dugg torop soo duggee torop rek danga ko def lu ci bëri am telling you this xam naa lu ma lay wax su fekkee xarit bi fay sàcc for exemple wala di gaaw a mer wala di saaga wala xam yeneen jikko wala even muy xeesal te yow xeesaloo wala yeneen ak yeneen jikko lu si bëri daal fay tax mu xëcc la si loolu ndànk wala fay dóor doom wala fay toroxal jabar wala jëkkët wala toroxal goro wala njëkke wala just dafa xam yeneen addiction daal addiction bi lu mënti nekk su yàggee rek nga koy miin because yow nit ki soo ko jegee muy def leen su yàggee loolu doo ko gisati muy lu bon because ni nga jegee nit ki sa yaram bi mooy nangu nit ki accept nit ki ak ni mel yëpp yu baax yi yu bon yëpp a koy def lu bon lu baax su yàggee surtout bu dee sa xarit la léegi su ma la nee nga positif nga jàpp si yàlla nga calm down again ngay war a lekk-lekk yu baax naan ndox tëdd nelaw loolu yëpp dafay dimbali sa mind bi pour mu mën a positif lekk gu baax du caaxaan dafay dimbali sa mind mu mën a xalaat positif mën a tëdd nelaw plus jox la fan bu guddi wér gu yaram plus nga leer rafet ci góor ak jigéen mag ak ndaw lekk yu baax du caaxaan gis ngeen ko man maay firndeem ba tey yéen ñu bari lekk yu baax yi ma leen di wax du ngeen koy lekk bind leen ndax yéen a ngi koy lekk bind leen ndax yéen a ngi koy jàng su ngeen ko jàngu lekk leen koy du tere ma wax leen ko anyway bind leen fan yi yëpp maa ngi leen di woon jinjar ndox bu tàng jinjar ndox ak limon wala apple cider vinegar but limon is even the best du ngeen koy def fan yi yëpp maa ngi leen koy won du ngeen koy def leer na ma ne yéen ñu bari ñu may seetaan du ngeen di def lii te juróom-2 waxtu juróom-2 waxtu fa war a fekk ngeen bàyyi lekk bu leen lekkati di naan lii rek li def ci ngoon gi
ba tëddi jot ngeen tëddi su jeexee sax ngeen di naan ndox yenn yi ngeen def mbuumi nebedaay ak ndox di ko naan ngoon ak suba teel yenn yi ngeen def témurik sungu su nete soos témurik boobu di ko naan yenn yi ngeen just baxal ndox rek naan ko ndox bu baax fa baax nga naan ko suba léegi naan ñetti kaasi ndox yu tàng maa xëy naan ndox bu tàng maa xëy naan kaasi ndox bu tàngu defu dara normal ndox boo xam ne newut ci fridge taxawal waxal la bu ma naanee loolu man naanaat beneen kaasi ndox bu tàng pour xeesuma biir bi and then ma defar lii waaye defar moom bu bëree nii defar si tuuti lu xem naan ko maanaam lu xem fii waaye yéen ñi damay defar nii naan ko suba defar ko nii si ngoon fan yii yëpp maa ngi ko xewal lii fay raxas sa yaram bi sa organe si di toog ko surtout suba teel boo lekk gu ak ngoon maanaam fi ne nii ba ma xam nga këñ laa gëj a lekk juróomi waxtu maa toggoon suppu kanja tey loolu laa lekk tey suba ak jàmm maa ngi wax ne su ma koy lekk danaa ko film tey nekk moom si mood pour film tey because of lu xew tey yëpp ba suppu kanja bu neex laa togg tey fan yii yëpp lekk ma maalo di ba ma ko gëjee film laa ko gëj a lekk muy ceeb ba ma gëjee film laa gëj a lekk ceeb ba tey sorry keroog ma doon létt xale bi lekk naa ceeb si kër xale bi ma doon létt noonu xalxame si ngoon la woon lekk naa fa maafe su ko paasee lekkuma ceeb ba tey suppu kanja ma enjoy ko juróomi waxtu laa ko lekk wala ñeenti waxtu genn wàll su may togg suppu kanja wala dara ceeb ma koy teel a togg teel koo lekk ndax fa diis su ma ko teelee lekk nag ba tey xiifu ma nag ndax lii boo koy leen naan doo xiif plus lii fay raxas lifin bi surtout boo lekkee ndawal parce que ceeb bi fa am ndawal supp bi ndawal gi bëriwul waaye fa am ndawal boo ko lekkee fay jël juróom-ñetti waxtu bala moo rees nga ko war a teel a lekk waroo koo lekk rek tëddi nga ko war a teel a lekk bala ngaa tëddi mu rees bala ngaa tëddi sa yaram bi war taxam lekk goo xam ne sa fa diis sa musini yaram di ko wal bu dee ganaar la tane la loolu diisul bu baax bu dee jën la diisul bu baax bu dee ay fruit diisul bu baax waaye ay yàpp ak yooyu lu diis nga lekk ko ay crips yi ngeen di lekk ak biscuit yeeg kéeg yeeg cereeg soow yeeg yi kenn xamul cere gi is ok but soow bi ndax soow bu baax la ndax soow piir la te soow daal lekk ko guddi daal is not the best suba teel is the best wala nga teel koo lekk surtout soow bu xam sukur yu bari ak feene mi that's another story but lekk yu bon yi ngeen di lekk fay laaj ko ku la neex li expert yi ñoo ko wax lekk gu bon fay tax nga am depress lekk gu bon fay tax doo nelaw guddi plus nga feebar teg si plus sa yaram wi ñaaw ba xay dal la nag sa der bi du rafet loolu yëpp lekk jar na ko plus nga xam yaram nag ni mel ni man nag mel ni gën gu si butu ndëqëri mel ni Macky Sall mu si butu surtout góor guy ndëqët te war a amee jabar wala nangam jabar wi ku déw na du mënal jabar ji dara just because of lekk moo tax doo mënal sa jabar dara lekk is very easy kenn xojut la lekk yow magam jëmm doo xool li ngay lekk focus lekk rek moo tax doo mënal sa jabar dara that's another story back si lu ma doon wax guys lekk yi is very important te lekk yi fay tax nga xam positive mind lu àdduna métti lii borom xam-xam yi ñoo ko wax du man kuy lekk-lekk yu baax lu àdduna métti moom fay positive compared to nga xam ne duy lekk-lekk yu baax ñoom ñaar bu ñu xamee naqat kii du lekk-lekk yu baax muy gën a handul naqat bi lu bon i dafay nekk di yërëm boppam di dorogu mbala mu def lu mu war a def mbala mu yuuxu wala def lu mu war a def keneen ki nga xam ne fay lekk-lekk yu baax su stressé sax du yàgg rek stress bi kaam because yaramam bi moo xam bagage yu baax yi ko yàlla bindee xam nga yàlla fa indi nit ñi indi garabam yi ñu war a lekk mango yeeg nebedaay yeeg tamaate yeeg yëpp di sax ci suuf lu ñu war a lekk mooy lekk yu baax yi ma lay wax rek léegi nag béy yee xar yee ganaar yi sax baax na de li tax baaxuñ fi ne mooy fañ leen di engrais def leen business soppali ko compagnie di leen engrais ñaari fan rek péngu leen ba pare jox leen ko ñu lekk ko ñu xem ni bëlum fa wuuteeg natural ganaar yi Afrique ganaar yi tuuti natural yooyu ak xari Afrique yi natural ak nagi Afrique natural fa wuuteeg bitim réew yi péngu garab yi péngu bagage yi ak ganaar yi fañ koy indi Afrique sax ganaar yi nooy yi rayee ni ñu ngi ñëw Afrique xat yi yëpp nit ñi di ko lekk di feebar that's another story waaye yàpp ganaar ak xar ak yooyu ba fa baax nga lekk ko su dee organique la natural ak jën yooyu yëpp yàllaa ñu ko indil waaye surtout nag ay mbuumi nebedaay garab yi yiy sax si suuf si ni ak ndox ji nga jinjar bi ma leen di wax nii ak limon ak ndox fay faj high blood gis nga high blood pressure bi ngay xamee sa deret ji yéeg loolu du feebar deret ji yéeg du feebar stress la stress
ak ñàkk a yëngatu ak dooy massage sa bopp bi dooy yëngat sa yaram wi noonu ba sa yaram wi di yëngatu ba pare sa bopp bi doo koy jël massage ko tap ko surtout ndong gi nii nga massage ko tap ko dooy def noonu dooy naan jinjar nag bu bëri barki Rasulullah jinjar bu bëri ku koy naan surtout jinjar bu amul suukar waxuma suukar si ngeen si def de lii amul suukar borom du xam high blood pressure wala bu ko xamee fay dëñ laaj ko ku la neex nit ñaa ngi koy fajee high blood lekk yu baax maa ngi ñëw dagg vidéo yu yëpp bu gudd bëpp lekk yu baax tëdd nelaw bi soo ko buggee def ngay sonna sa bopp si bëccëg gi sonna sa yaram wi yëngatu wala def dara su ngoonee nga stretch mooy maanaam nga fuddu stretch exercise stretch yooyu noonu su ngeen buggee ma def si vidéo wala ngeen def dem YouTube bu ngeen ko mënee type ngeen type ko stretching ba pare sangu surtout ngoon diw sa yaram wi karité ngoon wala castor oil loolu yëpp fay tax nga nelaw vitamine D dee leen ko lekk di ko naan di xam naaji suba teel vitamine D la di lekk ay things like pumpkin seed almond nuts walnuts just nuts in general di lekk things like fruits and vegetable but mostly lekk organic stuff like baobab hibiscus moringa things like that you can buy from Amazon or get it anywhere you can waa kii du borom xawma lan bi borom neel bi te léegi boobu sam seen lekk yu baax yi su fekkee doo koy lekk ba pare ngay xalaat négatif surtout boo dundee métit ba nga doyee gune sa yaram bi di gën a wax ne tey ñu dee bañ ci docteur amuñ jàmm nga naan mu naan that's even worse beneen bi mooy lan waaw surtout bu fekkee ngay dorogu wala ngay naan tuxtaay wala ngay naan juice yeeg lekk yu bon yi wala cigarette wala vape anything chemical stuff yi you're finished. That's even worse. You're finished. You're double, triple finished. You're finished pro max then. Because now not just you're not eating healthy, not just you're not sleeping because you're not eating healthy and you're thinking negative, but also you're adding all this chemical in your soul. You're finished. You're totally finished. Especially the next 5-10 years. Thank you so much. So léegi ni ngay def mooy ngay bàyyi loolu yëpp bu dee nii noonu yaa ngi koy def focus si fan bu gudd ak wér gu yaram bul wax ne loolu kenn mënu koo ba loolu neex naa wax waaye neexuta ba non mësoo ko gis nit ko xam ne dafa am ooj pour def dara te defu ko mu dee ngir ooj bi ooj mooy maanaam maa yëg pour def dara li yëg naa ne maa bugg a laalante wala yëg naa ne maa bugg a def li wala yëg naa ne maa bugg a sàcc wala maa bugg a rey nit wala maa bugg a naan wala maa bugg a tux waaye defuma ko moo tax ma dee mësoo ko gis loolu ko xam ne fa yëg ne fa bugg a def dara waaye mu ngi muñ nag métit boobu maanaam muñ yëg-yëg boobu rek mu ñëw du mosaam tàppate leen waa léegi nit ki looy def te bugg koo ba lu ne mën nga koo ba jox soo yëgee soo xamee yëg-yëg bi pour sa yaram bi di ko laajte bi ko fa ko miin nga ignore ko muñ ko destroy sa bopp ak beneen dara lu baax destroy sa bopp ak leneen luy naan xamoo naan I'm saying drinking, this person saying luy drinking. Oh, I think they said looy naan. I told them in naan. So lu may naan mooy cucumber, limon wala apple cider vinegar ak sungufi ginger wala fresh ginger. Soo paree nga yëy cucumber yi boo xiifuma right now suppu kanja bi lu ma lekkoon dafa bëri plus maa ngi nekk di naan lii ba tey te lii def dee def nga suur lii def ginger beeg yooyu fay tax doo xiif by the way but su dee nga miin lekk ngoon soo paree nga naan cucumber bi léegi laa ko faree def ko si dara jotu ko soo paree nga jël fourchette rek naan yëy ko soori ba pare mën ngaa defar kaas yi buy ak ndox bu tàng ak lem naan ko fay tax doo xiif si guddi gi ba pare fay tax nga nelaw buy ak ndox bu tàng ak lem fay nelaw loo nit
dafa baax ci wér gu yaram lool, baax sa der bi, baax sa wér gu yaram. Ku koy naan góor wala jigéen. waa tàppate leen jërëgéen ja. léegi yéen guddi lu ngeen di naan laa xamul, ay juus ngeen di naan ak ay café ak ay warga ak lu kenn xamul, du ngeen di naan buy ak lem. yéen daal xamul ban façon ngi nit ngeen moo ma jaaxal. yéen du ngeen di lekk-lekk yu baax, ku ko lijjanti ba ñëw di wax ba boppam bi métti ngeen romb ko. yéen xanaa bëggu leen seen bopp lii lum do taxaa dina si léegi fa bëri feebar. gémmiñ gi ni yaa jame mu si butu nag su ma ko diwee di wax noonu lay def. loolu ku koy xam fa xam ku xam feebari xar fii xamul ay vitamine, yaramam bi xamul vitamine duy lekk-lekk yu baax. that's another story. léegi yéen vitamine D du ngeen koy naan, su ngeen di neexee dëkk boo xam ne duy xam naaj ngeen a war di naan vitamine D bu bëri. su dul loolu ñàkk a xam vitamine D fay joxe stress, joxe dépression, joxe feebar, just because xamoo vitamine D. loolu mooy dëgg gi. vitamine D lu koy joxe number one natural mooy ngay génn ci naaj wi suba teel, taxaw ci naaj wi wala toog wala nangam naaj wi da laal la. am na ku may seetaan yi duy tàppate ci góori soose yi ma mere woon bi ma doon xeex xarafal jigéen ci la bokk. gis naa ko mu ngi nii waaye du ma wax turam saa bu ma ñëwee mu ñëw te du tàppate. góori soose yi ma mere woon ngir maa ngi doon xeex bu leen xarafal jigéen. góori soose yi wëruñ ak just góor ñooñu yëpp soose onot. góor ñi ma mere woon ngir xarafal jigéen bu may xeex yéen a soxot. jigéen fa xam lu ñuy les moos. yéen du ngeen lijjanti seen xawra yi nu ko yàlla di defee normal xawra Afrique. ku ko bindoo nga sant yàlla, ku ko bindoo wut nga xam ne Chinese nga jàpp si yàlla. te jàng nooy respecté jigéen loof ko danga xam jigéen ju la jël ci loolu. yenn jigéen yi meluñ ni man faale wuñ man lañ laa sëyal boo duggee seen waa sax Chinese. waaye ngay baax nag di leen loof di leen yërëm di leen respect. man moom duma nangoo sëyal bokk mel noonu waaye xam na jigéen ñu koy nangu. waaye léegi yow gune gi loo koy jëlee di ko les guneeg jigéen gi lu mu jotee lu guneeg jigéen gi xawraay bi joteeg yow sa xawraay bu ma jaaxal. wuccal xawraam yi noonu te focus si sa xawraay yow bu mu xam sida bu mu xam feebar nga tëj ko garde ko te julli jàpp si yàlla te des sa bopp nit lijjanti xaalis ak wér-gu-yaram ak lekk yu baax. suñ takk jabar jotee nga lijjanti jabar takk ko te des sa bopp nit. waaye góor guddiree ku yandali di xeex ay nit ne nañ xarafal jigéen les ko man xarafal nañ ma moom fañ ko war a les moom xamul der bu ñuy ratt di ko les comme yow xawraam yu dëgër yi lañuy les. yéen a soxot te dund métti te bañ jigéen te bàjjo barki Rasuulu laay wetu leen. waa jërëgéen jëf waay salaam hello. the link you send doesn't work. What? I'll send it to you on WhatsApp and I'll talk to Jessie. Jessica. If it doesn't work, it should work. I got that from the app. From my own app. From my own shop on the app. I'll talk to her. Faham ko bëgg a jënd laaj koloñ yi may jaay rek mooy lifin bi taxul. Te sax mënumaa jaay laaj koloñ njëkk tubaab yi la fitnaal ma. moo tax ma ñëw di def motivation instead. dégg nga ko noonu la. jos may ñëw dagg vidéo bi ya may ñëw teel a tëddi. soo xamee stress tam del teel a tëdd. te bu ngoon jotee del xalaat positif. bul nangoo continuer xamee stress bi di ko xalaat ngoon. su ngoon jotee ngay nekk di xalaat positif lekk-lekk yu baax. soo du lekk-lekk yu baax doo mën a nelaw. barki Rasuulu laay. soo dëkkee diw yu bon yi di ko ceeb. xam nga luy diw yu baax original olive oil bu seer bi. te loolu sax waroo ko fry ba mu tàng nga di ko fry. laaj ko ku la neex. te ceeb diw gi ngeen dëkkee. ceeb yu bëri yi kig masi yu bëri yi ak ajaay yu bëri yi. pasta yeeg lekk yu bon yi. ak juus ak suukar. ngeen koy banak def seen bopp nit di naan mbuum nebe daay ak jinjar ak ndox ak limon lay dis no sukar nothing ak kakumba di naan yooyu di focus sa yaram bi dina ko miin. sooy lekk suukar yi na nekk benn kaas bu am suukar ci bés bi maanaam buy café la wala tii benn rek ci bés bi nga oytu ko. juus bu dee nga koo minute benn rek ci bés bi ndànk-ndànk su yàggee danga ko wàññi. li ci des mën ngaa jël saraas xooli ko lekk jël banaana benn xooli lekk jël pomme benn lekk loolu yëpp doyul la. saawu sa gémmi gi soxlaa suukar rek nga jël benn ci yooyu lekk. bu dee pomme la mën ngaa lekk ñaar banaana yi bu dee bu ndaw la sax mën ngaa lekk ñaar saraas mën ngaa lekk ñaar ñett loolu yëpp doyul la. ah kon dee ngay xaru. képp koo xam ne nag fay lekk-lekk yu bon yii boroom du nelaw du xam wér gu yaram fan wu gudd nag waxi noppi fan wu gudd du caaxaan de.
yow yàlla ni mu defaree sa yaram bi moom ngay wecc di ko di ci def leneen lum ci loo xam ne moom fa ko defaral la sa lekk yépp saxal leen ci suuf mu ànd ak yow indiwut la rek cib nga cippeelu de fa la indil sa ndox indil la sa mango yeeg banaana yeeg saraas yeeg yépp gette yeeg lu ne sax ci suuf nii carotte yeeg pomputeer yeeg lu ne yow yaa jël pomputeer yi fry ko ak diw gu bon jël lekki paquet yi lekk ci pomputeer yi yu bon yi def ci paquet yeeg yu kenn biscuit yeeg yu kenn xamul di kuru ji def lekk yu bon minti yeeg suukar seeg lu ne yow yaay rey sa bopp ba pare nga ne yàlla na la dund na la may téeméeri at nga wér ngaa bëgg a màggat wér dëgër yow néewoo di def li la yàlla wax di yow ngaa yeb yàlla sax de parce que yàlla fa la indi lekkam yi nga romb ko dem jëndi sa yeneen lekk yu bon yu borom xaalis yi defar di ci am ay millions te duñ ko lekk ñoom ñi koy defar nag borom xaalis yi defar lekk yu bon yëpp duñ koy laajal ku la neex ba mu weddee xanaa maa si borom xaalis yi mel ni Macky Sall dof yi wéruñ di lekk xem ni pajaax doo mën a nokki am feebar xanaa loolu borom xaalis yu wér yi bitim réew nii la ñuy xem ni roj laaj ko nit ñi nii roj la ñuy xem gi nga comme France seen président bi jabaram ni mel barki yàlla maa ngi gis maire boobu bu yàggut maa ree ba bëgg a sebel sama boobu ma ne xëy gune góor gi la tax mu topp maire bi le maire bi xel yi mel ni roj mënta taxaw nag ragga xam nga maire boobu lu ko def noonu ñàkk a lekk fañ xam lekk jàngali ma lay wax ni ba mu hëpp nag hëpp leen doole xam nga lu ñuy dundee xob benn pom ñaari xob ñett daggiti jën wu sew suñ koy lekk sax fukki ñaari waxtu ñu ngi koy lekk du jeex duñ def ni man ne xatoto déedéet laaj ko nit ñi borom xaalis yi fii nit ñuy lekkee surtout tubaab yeeg nit ñi ay japanese yeeg nit ñi wér I love you thank you so much gi nga buñ xamee Coca-Cola gi nga McDonald restaurant boobu tudd McDonald borom McDonald bi du koy lekk fañ ko interview mu ne moom duy lekk McDonald te moo ko moom gi nga McDonald yeeg Coca-Cola yeeg Crips yeeg minti yeeg chocolate yeeg mbooleem ñi ngay jënd lekki paquet yooyu ñu koy defar duñ koy laal sax xam nga lu ñuy lekk li ma lay wax nii ak ay xob ak ay jën lakk jën ak xob wala nanga fajar ñu ngay entraîné nag ba jant so soo leen gisee ñu nga sexy dëgër rafet góor wala jigéen yow ngay dee di jënd di leen jox xaalis ba pare di dee fa ñuy ree nit ñi nag ba bugg a dee suma maas yi sax bu ñu leen gisee di leen ree ne dox bu rëy bi ko xam nañ ne lekk gi la xamul lu la ku rëy di layal lu dul lekk gi la ku rëy nag mën na laa wax ne la maa feebar suma nangam bi la man suma yaram di wàññeeku nangama tax man nii laa bindoo comme man su ma neexee ma ne nii laa bindoo parce que ma ko juddaale suma yaay sax fa la koy wax su fi ne woon léegi wax la ko ne la nii nga mel ba nga juddoo tey nii nga mel nii laa mel waaye may lekk loolu das da true nit ngay nangu dëgg su ma baxee continuer di lekk yu baax yi gi ngeen suma yaram ni muy already di wàññeeko te yëngatu léegi tey bala ñuy wax benn xat ñaar du ngeen ma xàmmee barki Rasuul laay su ma continuer li may def nii balaa ñuy wax benn xat ñaar du ngeen ma xàmmee da ngeen gën ci Alxuraan ni ami foogoon naa ne ngay caaxaan waaye ndekkee lii dëgg la kon nag nit yàlla bay sa tool lekk yu baax yi da leen ko def tey yëngatu fa leen di dimbale tax ngeen nelaw guddi tax ngeen xalaat positif te surtout weesoon boo xam ne métti na nga jàpp si yàlla te xam ne yàlla baax na yàllaa ngi ñëw loolu laa leen bëgg na wax man nag maa ngi ñëw dem tëddi ngeen fanaan jàmm ba suba ak jàmm waaw mais ñëw dem tëddi xaaral mu sóoru sax mbala ma muuru yëg ngeen ne sama muuroo fa may jàpp naa ko bëgg a dee man ñàkk kawar ma ko faale man may nit ku ñuul fa am kawar ñun bëriwuñ kawar de ñun ñu bëriwuñ kawar surtout ñun waa Gambie Sénégal maa ci gën a tuuti xam na ñu ma gën a ñàkk kawar kii de jël naa ko waaye duggut jigéen la nag fa doon ñëw nag waaye bu leen ñëw may dem fa guddi faale wu ma ñàkk kawar suma der bi te lii du filtre lii natural filtre bi laay use ama rek te leerul sax de caméra bi leerul moo tax man faale wu ma ñàkk kawar gi faale wu ma ko mën naa lekk yu baax rek yëngatu xam wér gu yaram suma yaram bi sexy loolu rek laa bëgg xaaral may ma benn xat ñaar ma lijjanti suma yaram bi nga naan ma kawar su boobaa su ma watoo ba taxaw ngay foog ne top modèle la su boobaa su ma watoo ba taxaw ba suma yaram bi ne cocc ngay foog ne 20 fukki at ak juróom laa am man maa faale kawar faale wu ma kawar lu kii bind
Kama Sweat, what happened to you today is just an example of you to learn how to respect people. What do you mean? Nothing happened to me today, and I don't know what you're talking about. You're talking about this because you are the people, you are one of the guys that was promoting FGM. I recognize you. You want little girls, little critters to be chopped off, and a lot of you hate me because I fight against that. Why can't you chop your effing tiny manhood that you feel like cannot satisfy a woman, so you have to chop her thingy to make her thingy smaller or to minimize her sexual desire because you can't satisfy her? Why can't you chop your own instead of chopping that little girl clitoris? You have nothing to chop. How you think you're gonna hate me because of that and using every opportunity to bully me, and you're so in a hurry for something bad to happen to me? Anything that you wish me, double of that will happen to your ass very soon, and nothing gonna happen to me because I know who I am. God and the sky and the wind between us knows who I am, that I don't wish anybody any evil. So anybody wish me evil will come to your own ass. Kooku mu ne tey lu ma dal de moom baax na ndax naa jàng nu may respecté nit foog ne dara ma dal de foog ne dara ma dal nii de mu ngi yaakaar di gént di kontaan di xaar pour dara dal ma. Képp ku ma yéene dara lu bon dal ma lu ma yéene noonu dabulam moo lay dal yow, dabulam nga koy boole muy ñaar, loolu moo lay dal yow te du yàgg te dara duma dal man Ami bu soobee yàlla yonent ba. Liggéey bi may xeex xarafal jigéen, góor goo xàmmee naa ko ci xarafal jigéen yi la ma mere woon ba tey ki bind loolu ak yeneen yéen ñu bari ñi ma mere ngir li may xeexal jigéen ak gune ak di xeex pour ñu gëm suñ bopp rek. Jigéen ñi sax may xeex pour jigéen ñi gëm seen bopp, def lu baax si ñun ba tax yéen ñëpp ngeen di kabu du góor ak jigéen di ma xeex. soo waxee nga naan fay wax ci xeesal, fay wax ci bul dóor gune, fay wax ci sëy yu bon yi, fay wax ci ngëy. Yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg les jigéen du ngeen les seen nangantaan yi. yéen a xam lu ñuy les, yéen a xam lii luy làcc yi yomba les. mën ngaa taxaw taaj ko taabul bi sax ne ko cuk. Jigéen xamul looy les, that's the truth. xamul der booy xëcc ratt ko nii dagg ko. Lim xam fa maa taxaw maasaloog yaramam bi dëgër comme ça lii bi nii nga làmb ko mu dëgër nga di ko tooñ di ko les ngir ngaa soxota yeb jigéen te dundu métti tab bon. yow yaa xamee luy làcc lu yomba dagg nga koy ngëp taaj taxaw. mën ngaa taxaw nii teg ko ci taabal bi ne ko cop yow ci sa bopp mën nga ko defal sa bopp. gannaaw ngaa bugg dagg rek yow góor gi bind loolu. góor gu bugg dagg rek ba mere ma, góor gu fa ma mere woon depuis taay mi xarafal nit. ñoom ñu bëri wax naa leen ko, xam nga waxoon naa leen ko si gannaaw ma doon wax. ñoom ñu bëri ñu may seetaan fii surtout gunee góori soose waaye du soose rek. ñu bëri fañ ma mere depuis taay mi xaraf bi. xaraf boobu nag depuis daawaati jéeg la xare bi woon. ñaari at ci gannaaw lañ commencé woon xare bi mu dakk. ñu commencé xaat ko ci weeru koor wi. du lu xees de. ñaata xat yi yëpp ñu ngi may defal vidéo aka di ma jëw aka di ma xiit. fañ may seetaan mel ni ay niw yu may seetaan duñ tàppote duñ séddoo duñ donate duñ like aka report suma page bi fi mu ne nii sax ni may waxee ñu ngi report. xarafal jigéen niñ ko buggee moo raw ngelaw li ñuy nokki niñ soxlaa ngelaw li. buggeewuñ ko ngelaw li ñuy nokki de musuma gis ni ñuy soxotee nii. jos bi ko xaraf fa métti xaraf injustice la. xarafal xale bu jigéen tooñ ko métital ko tocco ko. waaye gi nga nag jigéen jooj buy sëy nag ba nga ne leen bul njaaloo bul jooyloo jigéen ji ñu ne ngaa bon nga leen di saaga. suñu xarafal jigéen ñi nga wax ñu ne ngaa bon ngaa yabaate xam nga ñu ngi koy métital. suñ ko dóor ba muy waaj a dee boole ko ci xarafal onot buñ ko newut di dóor di ko tocco boole kook ñàkk a jàng sax boobu wala jos di la dóor ci école yee kër yee fu ne wala buñ la làmbatuwul boole si. léegi ku ne jigéen gi màgg daj métit boobu yëpp nga ne léegi ok that's fine def ngeen ko loolu yëpp léegi bu ngi sëy may leen ko jàmm. bu leen ko sonnal bu leen ne di njaaloo bu leen ne di ko sonnal bu leen nekk di ko sonnal may leen ko jàmm ci sëy bi boog bégal ko. xam nga moo tax may xas góor ñi bu ñu nekk ku baax. góor ñu bon ñi laa wax de xam ngeen seen bopp. léegi ñu ne maa yabaate ta bon ba tey mel ni man mi leen wax ne bu leen xarafal gu nekk ñu ne maa yabaate ta bon. léegi xarafal ngeen ko pare màgg na jox leen ko sëy bu baax ñu ne ngaa yabaate ta bon. léegi doo wax pour dimbale ko bu mu xam coono doo wax pour dimbale ko bu mu xam métit danañ ko def métit bi mu màgg ñi di ko def métit nga wax ñu xasaat la. yéen yéenay ennemi jigéen ñi ànd ak yéen ci lii ñoo la gën a xam ne yéen yéenay seen ennemi
barke Rasulullah jigéen ñooñu they know you guys are their enemy. All of these women that are siding with you guys for FGM to continue, they know you are their enemy. Just take a look at you. When you FGM them when they are a young girl, and I'm talking, don't FGM them, you FGM them and call me a rude and, disrespecting elders, because that's elders culture. When they're adult now, you marry them. I told you, don't cheat on them. Love them and look after them. You still call me rude and say that's not my business. So no one is allowed to support them. They're going to live in pain for the rest of their life. From a young age, you're hurting them until they're 100 years old. Themselves, they know you are their enemy. I swear to Allah. But they're not allowed to tell you that like I'm doing, because you punish them like you're doing now. That's why they're saying, yeah, Emmy should leave us FGM ourselves. This is fine. They know it's not fine. They know you are their enemy, FGM or not. They know you don't care about them. I'm telling you this. That's the best part of it. They know. They can see what you're doing to them. They're not mad. Everyone see how you treat them, FGM or not. So 80% of your wives are crying, FGM or not. You don't care about them. That's the best part of it. They know you're their enemy. It's sad, but it's the best part of it. That's why when the women are siding with you to bully me or to hate me for FGM and other stuff that I'm fighting, it doesn't pain me. I know that they can see that you're their enemy. They're just too afraid to say it like I'm doing. They're thinking if they say it, you will divorce them or you punish them or you will not even marry them altogether. They have time to think about you marrying them. Who want a wicked man? Any man that want little girl to be FGM, you will never marry me. You're too wicked. Why you want a little girl clitoris to be chopped off? You guys are not even well. I have to go now. maa ngay dem fanaan leen jàmm. Góor guy promote xaraf bugguma nga takk ma te jigéen joo takk yërëm naa ko. Fa soxot te sibbutu. Jigéen ñi ànd ak yéen ci xaraf bi ñoo leen gën a xam ne yéenay seen ennemi. waaye jigéen ñi fañ ragal taxut tëggat fa ñuy xam ne suñ waxee ngeen di leen xeex ni ngeen may def di xalaat suñ waxee du ngeen leen takk suñ waxee da ngeen leen fase suñ waxee da ngeen leen ponis. waaye ñoo la gën a xam ne yaa seen ennemi xaraf onot gannaaw boo leen xarafalee nag ñu ngi am jàmm laaj leen ko no. yaa ngi leen di biiral di leen xas yaa ngi leen di jëw yaa ngi leen di tuutil yaa ngi leen di takk ñuy jooy gannaaw boo leen xarafalee ba pare. exactly xaraf or not yaay seen ennemi man mii ngeen di xeex jigéen ñi ànd yéen di ma xeex jigéen ñi ñoo la gën a xam ne man maa la gën a loof jigéen ñi man Ami barke Rasulullah. Anyway maa ngi dem tëddi fanaan leen jàmm guys bye bye I have to go now fanaan leen jàmm bye ba suba jàmm inshallah.